Ni kenn nekul won ci diine da ngay togn kon da ngay togn deug la wala kenn xamul won li diina wax surtout ci mbiru julle mbiru tetak mbiru ak ya na ci bir diine kenn man munuma won wax ni nit ñi xam kon da may togn mais meun na wax ni ñu bari dem ji tok dimbali na le deug la ndaysan salam aleikum Mohamed waaw fa lay ñinné dara sé sen auto ma fay ñëwuti waaw yow kar nga fa ñett nit ñu ñëw la waaw oh ki ma andi lay wax na dem kan la ma ngor jéssaka dama ba benen bi di ñëw dama na dem dé waaw bi di ñëw dénga waaw merci way waaw ma agalé waxar lu muy mara mo tok na agal ñool man ki dama koy nuyu dama am système bu nuyu tek karawat bi way ah système marabo oustaz bokay nuyu da ngay tek karawat bi oustaz ngayen tek karawat ki nga xamni content na de mom da bëgg nek député content na de content na content na lol content na lol marabo content na lo yeggali suñu xarit la ya ilahi lolou kay xana lu elem ni la wara xamni 1 plus 1 égal 2 lu bari aha dañ lay wo téléphone
dina laaj ay laaj yo xamne dañ nan la laajal mako di way buguma sama tour fenc xam nga nit dina dem ci aduna am sagan ci digeentam ak yalla sagan bas sax ay bidjaw ba fim tolni leer na ko ni liko dessé pour mu limu dund liko dessé pour mu dé gëna jégé deug la muy soga viré ci diiné motax ñu baar ma sala fala ji ngay dégg ci jakkay loolu ko indi rek sala fala enterrement bama dem waaw ñu def len fukki l'ikhlas ak ben waaw shaway di nek fa nan l'ikhlas waaw l'ikhlas ci sax alaaj ma waccal lañ sa mam kaami waaw ci télé la waaw nit ñew rek jël ben kaami rek def ni tok nan ni rek bi ñu sét mu xamni jangul dara ñu la ñep stock nak bëgg lu mu ciëru rek ciëru jëf content na Sénégal ñëppon nangul ni du sama cadeau dé Sénégal ñëppon nangul ni dimbali nga leen ñuko wax ci kaw ak ñuko waxul ci kaw man li may wax ñëwoon nga fi ñun ñoo la fi woowa ci fofu lay ñëw nak wa kay fi ku fi ñëw déllu suwat fi rek da nga marqué sa empreinte fi dëgg la ndax nak da fay ñëw yéñu yirñu tek ni ci yoonu siratal mustaqim mom iran taw kon bo fi ñëwaaté fi borom kër gi sax mo neena ñëwaat warna la borom kër gi nañu kay fexel ba iran taw ñëwaat ndax nak waxtaan ñu fi waxtaan non ah yé nga wa sénégal yow non nga ñëwaat bu yagg sax contane na ñu mënu won jot ci yow rek kon say lay tek ngona li tax contane tan nga la dama ko bo amon sa gan nga naan ma bako eh walen sama gan gi mo noy kër gi mana won ñaata nak Oustaz la ñu yegg nañ ni tay la nga nuyo rek Sénégal contane na Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbollem ñi nga xamni ñi sétane TFM ak fu nit mëna nek ci Sénégal ak lu génn Sénégal ci aduna bi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm diko ñaan yalla def ko ci suñu réew def ko ci yeneen réew amin waye nuyu itam borom kër gi Youssou lama len waxone daw rek la len di waxat bop na ci limako nawé won ci limako nawé moy numu defalon yaayam yaayam ko daw wax ni yaayam da dan sox doxine ba rafetul gënaluko te bu sañon mu doxé ni jigen ñepp di doxé ndaysan mu def ci itte ba yalla dimbalé ko yaayam di doxé ni ñepp di doxé mu né Babacar Diagne ci ben TGP lolo ma gënal na neex ci sama aduna li ma gënal na nakari moy lim mën tono doxé ni ñepp di doxé ma lama ci intéressé moy nit day fonk wuy juroom lolo ma sha Allah di mbir mo xamné naw na ko ci légui mak Hassan mi ma ngi julé fi gé mang koy wax ne ko bima ko dalé sétane di xalé muy way musuma gis mu incorrect toujours correct musuma gis mu sorlu bon ba yu bëtt fi ba mu tas karawam non da ngay gis rek mu correct Youssou Ndour donc ku nit correct dafa bokku ci julit même budul julit dafa bokku ci yefu nit kon ñu nuyu ko bu baax nuyu mbollem ñi fi nek nga xamne ci kirayam lañu ne waye sante len yeen ñi suñu xarit ndaysan yeen yalla nu boole wallahi heure bu ngeen ñu wo inshallah dinañ ñew deug la ndax du fi fenen la ah ñu dajé ci all nak di jëflante muñ dajé ci kër wara mëna jëflante wallahi akala kon ñu ngi leen sant bu baax dalé ko ci Alhaji Samir Sambu war nga ma atté ak mom nak laqal na ma lol oustaz Cheikh Ndiaye waaw mama rabu Alhaji Goro ak suñu xalam kër bi Baro Haji Baro ak cameraman yépp ñu sant leen gëreem leen ko defé lol dal moy nuyo bi buñ ko présenté réew waaw buñ ko laaj ay dobem dañu dugg ak mom directement ci waxtaan ci waxtaan rek nak ndax Ndiaye waw amna sama xarit yu meuna tay Iran daf may sét ñu am luñ ma wax ne ma bo ñëwé laaj ma nekk ñu Espagne fa lañ ne ndox du bay yona ndox Juan Carlos Espagne tay la mañana waxal lu la neex te xam nga fu may tambalé sam waw dafa am ci ño xamantene ni sangu sét lañ doon laaj oustaz
ndax dafa bari version nuñ koy def waaw Alhaji Gor xam nga yalla mo dogal yalla kenn mënu ko jaamu sané même liggéey bi ngeen di def su ngeen ko mënulon yus du len fi jël cameraman yi bu ñu mënulon seen metti du len jël ngeen dañuy filmé ji defé na ni nit lepp lu mënul kenn du ko jox sa alal mu di la ko yakal yalla dafa wax ni ma bind ñep jakka jangu juma jangu waye nañ ko tejj ubbi daara ji jangal nit ñi ni ñuy duggé ci jakka ji ak buñ duggé lañuy def naka lañ koy défé d'abord parce que daara mo jitu jakk damay wax né déggu guma ko ma mo sama nopp ci télévision yi radio yi ñu annoncé dañuy tek xéeru daara dégg na xéeru juma dégg na xéeru jakk mais xéeru daara déggu guma ko boko mané amul samay nopp la yor né déggu guma ko ci défé na cheikh deg nga ba tay ñu annoncé fi dañuy ubbi juma sangam wala jakka sangam wala dañuy tek waaw et pourtant budi dañu delu ci yalla mi ñu bind waaw delu ci ñi mu yoni dara jitu jakk ndax ikra parce que prophète bi mo jitu mbolo mi yalla da ko jangal ba paré yoni ko ci ñu yenen tibi bi mu ñëwé ñu laaj ko def ni bu'istu mu'alliman dañ may yabal pour ma xamlé gis nga goora jangalé dafa am ay yoon dafa am waraté dafa am waraté am jangalé jangalé nak bu ko cheikh di def du né fi nan coup cap ni lay mel day wéx da nga nan ni yëkëte ko li moy cap waw ñu né lu muy jëriñ cheikh né ni pour sol ñu né li bi moy xamlé lolay xamlé yëkëti wané mu leer nañ kon ki di sétan xamné ni li cap la tuddu xamné ni jëriñam ni la sol wa légui taguma la ci waxtan bi lañuy def ba légui ci lila cheikh ci la aziz la ci sangu set légui dañ koy duggal ben ndox ben intervalle lan mo woutale jangalé ak warate wa xam nga warate sané ki commencé ñeu musul xam luy théâtre waaw musul def théâtre waaw gisul fuñ koy défé waaw ñu bolé la ak mom koku dang koy war yeenenti bi ñuy ñeu waaw dara amu fi won manam warati buma la ko wax ci walu mbay all bu ken musul la gor nga ñoo gor moy war bobu dafa metti parce que mag mo am 60 ans musul xam luy yalla di jaamu ay mataki xeer nga ñew ne ko bayyi li ti jaamu ko gisul man ni la ca ray motax ñu genn unity fa ñu dekk ndax seen kel attanu lolu mais ñi ci yalla dimbali gem nañu nangu waaw moy warate moy all bu ken musul gor nga gor ko lolay war xam nga bo sété fi ci rew mi cheikh serigne sou beuri entre dakar lañu né kaolak ndar tangé yoyu fof noy na mais man dem na ci bir allu saloum ci yenn dekk yo xamné bi may wax mohammed ci digënté gambie sénégal dam ko mané kuy mohammed ha nga ni daf ma né kan moy mohammed ci digënté gambie sénégal sénégal ci all bi tourné buma démon ma xam ni ni ñuy liggéey dess na yenen tibi da dan jël ben all yabal fa cheikh mu dem tojiko mu jël alhaji gor yobbu ko fenn yobbu sanex fenen legi ñun ci digël bi lañu ne liñu fi tiyé nak moy wayanu secret waxtaan wax deug deug ci la wayanu secret tay fi tonje waaw kuy waxal yalla da ngay dem ca ña xamul yalla wax len yalla kay ñu jël waxal sa pos da ngay dem fa fa mu duné da waxe deug la ma deug mais kuy liggéeyal yalla mom do dem fa ñaxam yalla da ngay dem fa ñiko xamagul kon demal nga toj all bi ñemel xif ñemel mar ñemel saga ñemel xeer comme niñu jamé won bañu rasulullah toj yelu muhammad xagn yonenti ñu ko jaral moy oote jëme ci yalla très bien légui ñu delu ci laaj légui nak sangu farata waaw ko deg mu nan la bari na ay yoon rek xam nga jangalike dafa am ñu doy war Allah je ko wax ay yoni de manam yaanu bari na manam Alhaji Gor deug rek da ngay gis kuy firi baat deug ya ko fi wax xamul lu muy firi bu de nafiq da nan baat bi nak bari nay firi yok bari nay yok bari na ay yoon
ça veut dire qu'on da ca jël ben mais sangu farata boko don def tay goor da ngay wut ndox mu set tek so amone ndox tay tek ko fi bu set abal mom bi do mbi sané bi ni waw jox ko ak taxawul bu jox ko xam nga cheikh li ki amul sobe waw lapna takul dara waw parce que bo gisé ngay japp jëk soti fi dañu bëgg nga xol couleur ndox mi nu mu mel ndax changer na wala dit lutax nga tek sarax galax ne ko pour nga xol ndax saf na dara lutax nga tek sarax ne ko xol ndax xey na dara motax ñet yi ben du ci farat yeb ay sunna la ben du ci farat sunna la yi di ay ngeene yow lolu xamoko won xamna ko xamna luñ fu nak farat safa farat gis nga woné xam nga ta xamo yoy yeb boko sété ben du ci farat motax bi ngay raxas loxo bi waw galax ne ko sarax ne ko do yene bo yek ci fi ngay yene nak farata gi ndax li farata la ci farata mo atal farata sankaleñ mom la ñay atal mais sankaleñ atal ñay deug la farata ñay la sunna sankaleñ la motax soy japp raxas bi galax ne ko sarax yeb du ci farata bo yek ci fi nak seul moy farata nga fasena japp nga yene fi nak ci sa xol rek jarul tuddu defal ci sa xol rek japp ci jamoko yalla motax nga soti fi pour xol couleur bi ñam pour xol lu muy saf sarax ne ko pour lu muy xéñ ñu ne la leer nak kon ñetti melokan yi soxla li muy saf li muy xéñ ni mu mel bu fekke samir yi dara changer wu ci lolé ndox mu lap très bien kon leer na su ñetti yoy dajé ba nga xamné leer na lu ci dess nak may farata légui na yaangi wara sangu nak waa gis nga bono sangu tay gis nga loxo bi waa cheikh waaw raxasal ñet yoon waaw bi droite bi waaw raxas bi ñet yoon chamoon bi commence il fi nombril li moy jumbu ko jumbu ko waaw commence il fi waaw bi raxas waaw nombril kanam nombril ak ginnaw yi yep bo yexé ci sa awra fi waaw fofu nga yene ci sa xol sangu fara lolu japp na ci awra bi waaw mais yi bayiko xel amna jumbu yu xoot man nga ko tepp ci sangu mi dañu bëgg nga toyel biir bi amna jumbu yu ko jarul comme yoyu melni pompe voiture yoyu corne voiture yoyu ñu jaru ko ndox mi day bari ci waay day dem waay bu dé bu bën am ki nak dang ko top to raxas biir jumbu bi li téré yi dañu lolu lañu bind nga raxas nak ni kanam ak ginnaw raxas gis nga fi yek ci fi ba ci om bi waaw ñew ba fi waaw so yexé sa awra nak fi nga yéne ngay fassiyene nga yéne bo xassé yéne nak xam nga fi faré faré na secteur bi digënté fi ak fi légui nak nga def ñappal ben xam nga bo daan japp ñet yon ngay raxas légui nak ben nga koy def ben bi raxason ko bu la nexé bu ko bamuat su la nexé raxasatal ben bi ben galax ndeku sarax ndeku seul mu ben yon ben yon massa aller retour massa nopi lu dess tanki gis nga tank bokoy raxas bu dem lay jox commencer ci baram bi waaw bu ndaw bi waaw seigne babu ka dal nang koy loj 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 xam nga ko waaw ro fi sey ba xam nga amna baram yi def ni waaw so raxasé ni fi dana baña toy kon defal ni nga loj ko japp yombul de raxas fi moy dojjor moy ñaari yax yi dojjor bi fi lay yam waaw bu len lay jor bi commencer ci baram bi baram bu mag bi wa bu mag jëm bu ndaw ba jëm ci bu ndaw bi ba fi kon japp li yegg na legui la waaw dougal sa loxo bu dé bol la waaw bu dul bol sas la defal ni waaw sas waaw bu mu ci doon waaw su dé bol la tankal waaw bu dul bol la talalal waaw so talé bu mu fess ndox wacce ndox mu wacc aha bo bi tax commencé fi waaw cheikh bi taxoko ba li ngay def fi ngay commencé massa bi de waaw ci ndong gi xecc ba ci jeug waaw lutax waaw lutax lolu lutax dañu ne cheikh nit budé sekk ak jabaram wala muy gënt waaw kan wu dom adama dafa am ay bën bën day ubbeku waaw por por yi wala bo xeye bo jëlé ndox mi soti ci day dugg ci sa bop waaw man na la jox soj mu dul wer waaw parce ko jangale ben xal ne ma tonton xana mo tax soj mi du wer e am ko dafa rew da waay jangale mako laaj waaw xamul ne dama yor
yaaf mu def na soj la yor voilà motax ngay def voilà fi ngay commencer bu ñap li paré ba ci jëbi légui nak defal ni cheikh defal ni tank wala ngeen ni ci sas bi bu la ci neex bu dé pan la neen ni bu dul pan neen ni so duyé bam fess xam nga wax na la commencer fi ba fi légui defal ni bam fess ni nga aladi goor rasta yi la wara dag bi nga rasta yi pardon wa waxal ak mom bu don mess la waaw bo sango du bax waaw rasta yi karawam la mo wax la lenen waaw xam nga karawam la bu don mess la du bax mais unity bi sami tudul mess waaw parce que jamono bi fi ne mess amul mess amul jokk rek lañu wax waaw so rawone sagar tay def ko ci bo sango baxul waaw so jëlone ay fini fer jokku ci baxul waaw so ci jokkon boom baxul jokku rek la muhammad wax jokk lu ci yokk allah al wasilata wal mustawsila muhammad neena ki jokkalaté du dajé yermande yalla ki ñuy jokkal du dajé yermande yalla onda yalla yelemul kenn fu tok li nak karawam la su don tay ay mess la yu ci tak koku dañ koy dindi bu sango du bax wa mom nak karawam la bi du jokk légui nak jël sa loxo rofal ci bir karaw yi voilà day rof bu ci soté lox mi day rof mi karaw gi toy ma da jar lolu ben yon ngelu ben nga cheikh nga doli benen waaw rofat muy ñaar nga doli benen waaw muy ñet ñetti bobu nga doga def ni waaw wala nga def ni waaw bo ci def baxna bu dé chasse defal ni waaw bu dul sa defal ni waaw defal ni sa nopu waaw ben nga luñ ci bëgg bir pax mi waaw dafa bok ci sangu mi rofal nak sa baram fi pour bir toy waaw fi gennal ci kubeer bi ni jeul ni bir ko xam nga am nopp fi dafa bari ay rokk waaw defal ni waaw jott na ma ko teel def ni rasul rahas sangam man ni ya rahas waaw ci fi waaw arrêté ko fi buñ la laaje loy wax nga ne dañu bëgg kaw yi ñaka yegg soufi so continuer ba fi bo raxasi fi kon soufu fi day ñaka yegg kaw fi kon yamal fi taxaw waaw def ni nak jël beul waaw jël côté gauche bi gauche bi def ni deungal wala rof fi baram bi ci pax mi waaw couvert gi biti nopp légui nak li dal yi fi ba fi kanama ginnaw raxas ko xam nga fi paré na légui secteur bi del ci côté droit gi nek raxas mu wacc ñew ci côté gauche bi raxas mu wacc wa légui sa loxo bu jotul ni nak ni waaw ci ginnaw ni wa xam nga ni amna ñu mënul li waaw légui bu fekke amna ko mën ta def ni nak waaw nga toyal ah ci biir ndox bi bu dé ci wo waaw bu dé sas la defal ni waaw billah bi ñu bari duñ ko def man dina sangu ju wat lool mom ma la xol ki nana sutu xale yu digge ni nga xamni ni ñu duggé lañuy gënal xaar mu ag ni moy sangu farat ni lañuy sangu farat est ce que tay wa tank ba nga naxason ci bo yeme fi après do wacce wat ba ci souf dik na te di ñew na ci bi nga ñewé fi da nga arrête ñew fi arrête del ci wat fi wacce ñew wacce fi dog nak li nga jotul nga def ni serviette wala mouchoir dañ na serviette bi la set waaw bu muy servir yeen nga xam deug na la ben bi sangane bu fekke amo servette wol sa soxna bu fekke do ci am banex legui cheikh ndjay man na wo soxnam waaw dama ci am banex ni mu jotul ni mu jotul mu raxasal ko legui nak problème bi moy bu ci cheikh amé banex ci am banex mo sama soxna non lolay question cheikh bu ci amé banex lu question moy question ñap la toj na mais sanguma bax ñapulaton mo tajul li jeex na day jappat bu ba way sangu ma dagan na sangu ma pare na ah waaw ya nga ca kaw dirango sama jigen yi nga xamni waxuma la jox way buñu duggé ci rus bi niñu duggé lañuy génné madam man dégg na ñu naan ñen ñi ni dañuy xëppoo ndox rek ni dagan na ni mas fasé né sangu sa duggu xëppoo génn loolu dégg na ko loolu dé mëna rasoy légui sa neex waaw amna fofu jëni jëf mëna rasoy dé yéri jëf waaw toylu ak sangu du ben waaw waaw rusulul janaba la yo sangu sangu bomba ko lal waaw waaw toylu nak du sangu dajja fa saw yaram la waaw
kon do xana xamone rag farata la rag bombu bu baax kon bo toylo sa sangu du baax lañu ne ki ngay tuubal tay sa neex waaw so amone koy tuubal mo wara dugg ci l'islam waaw ci ni ma wax pour du ko gaaw ko man la dugg ci bir douche bi waaw yene waaw sangu ba yaramam set mo genn nga tobal ko le temps ko mukay man waaw le temps ko mukay man nga jangal ko nak ni talo tagal nan ay wa leg ko duggé genn set nga non yoy seen wax la ñoni bëgg yu yomb la balen cheikh li indi lolu moy senegal waaw ñun ñi fi nekk di jangalé kenn ku ne diñu da nga bëgg ñu ne la manam do moromu gaay waaw ci serigne touba da waxone wala yahurrak maqalun nas hadha al fata min akyas al akyas neena so moytul ya man gay ci kam nga jëf deug la ndax mëno man gay kam ma waxon lolou serigne touba xam nga ya sut gay ya man gay ma yow ñoña xam nga ñu lako wax moy ñala ñala sop mais mëno gay yep deug la yow yow non man nak waxumako mais yow xamna ni do ci teni compte mais ya man gay yow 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 man mala ko takal yow mako wax yow lolou waxako man mako wax legi cheikh dafa ni bu ko jabaram fekke ci douche bi diko bombal gannaaw meun na ci banexo dafa am ñu xamni dañuy bu ñu amul suñu banexo wala sax dañuy bëgg di banexu te du ñu nekk ak jigen tubab diko wax masturbation Non, manam nga am jabar wala jeuker nekku fi am jabar ak jeuker nekku fi wala sax dafa am ñu tamulu bon fu nu wété ñi nga bëgg dab seen banex lu ci l'islam wax waaw xam nga suñu borom daf ne waaw wa inna nafsa la amaratu bisu ci neena bakken muy digal borom lu ñaaw ak lu bon parce que li bakken bi bëgg ngay def mais bëggu ki bind bakken bi lim bëgg nga def gis nga nit cheikh tank xarewul ba éliminer bakkenam bu mu wax nek dana gagner dara ci aduna parce que bakken dafa galam xam nga ki am jabar comme ni cheikh wax sa jabar voyage wala nga am jëkkeur mu tukki yoy yep am nga dem foyer sa bop wala amugo jëkkeur ki amagul jabar comme ni sané wax nga foyer sa bop génn sa mën yi loola sharia daganalu ko dañ ko téré bakkar la bu mag moy nga am jëkkër nga ñak am jëkkër yépp ci yam yépp ci yam leer na bakkar la téré nañu ko parce que yalla bi muy bind nit ki diko bindal rakol bobu ak ndox ma ca wara jaar boko ne ko demal nga foy tour ko def ko ne outal soxna waaw waaw bu dé ci soxna la jaar amul problème suñu da nga gënt mu gënn amul problème mais bo foyé ba mu genn dagal dé dañuy delu ci kanam bu féké ci soxna sur lew la jaar parce que bu ñé pas fék bu féké ci soxna la jaar am na ño xamna mëna ñoo dem rek bu ci sax ay soxna yuñ ko défé dé dé soxna bokk dégg rek jabar moy jabar kay soxna ah ñu la dañuy wax soxna yi rek bu dul soxna waaw é na la jigéen yi waaw jigéen yi waaw soxna moy jabar waaw bu ñé la jigéen yi rek moy ñu mel mais lolu ndax mën nañ ko tekkalé ak dem ci jigen def ko ak def ko nonou masturbe sa bop mën nañu tekk la ñaari bak bokku ñu wa bay ok parce que ki dem ci jigen waaw duko lewul waaw boko lu ñuy tuddé jall jall fi yak ko ne ndialo ah dafa jall dañu jallo ah jallo dañu jallo olof yak baat bi ne ndialo parce que émission bi bu waré jeex waaw ngen tek ci ay mini rek jall ngo ben ko ci tek jallo non ñu ne kon nak jall ngo temps lañ lay defal tay xam nga jall ni kon bu fekke goor gi dem yegg ci jigen xam nga sa neex jall dañu wax ne maghibul hashafa bop awra goor gi rek waxuñ leppam de su tege ci buntu awra ndaw ci lolu moy njaalo kon jall nga so musul am jabar dañ lay door témèr yar su di jigen mësul am jëkkeur dañ koy door témèr yar yo yar su fekke jigen gi mësna am jëkkeur ba goor gi mësa am jabar dañ koy ray mais duñ ko ray directement indirectement ar rajm non lañ koy rayé moy diko jamat ba mudé attention détail fona ñu ko koy jabar musul après ñu sok la até borom musul lool moy atém bo dé kay jabar dañ koy ray après lé bo dé nak say ñu sang la après la ngay fekk fo lé xamoko dañ lay ba buñ la xassi atté mom jeex na
jamle fi mo gëñu jamle da nga aljana bo buñ la atté fi sayé buñ la jamé fi parce que lolu moy peine bi charié teureul né buñ la ko atté bakkar ba waccé té man nga nang lolu dé mané man nga nang lolu dama ko téful bako nangul jamle fi mo gëñu jamle fa def bakoy nang dama la doon laaj rek dama suma ko def wayo dem xiru loy xiru lo bako deful mo ko xamna né wa defo dañ bax ñu graw lolu lañuy tuddé jall waaw moy jall jall wa legui nak legui nak ngaw yow do jall legui nak waaw su lolu amé ñaar yi moy atté door wala jam waaw ki am ki massa sey donte yorotul jabar waaw ki massa sey donte amatul jëkkeur lolay atté kenn la bokal atté moy goor gi nga xamné day sey ji goor attention oh goor gi sey goor de plus boku lañuy tuddé de plus lout moy wallah ndial yi alhamdulillah koku atem cheikh ñoñu di cangal loxoy di def goor gi am jabar ndial ak jigen gi am jeuker ndial ak goor gi wëri goor wëri wul jigen ñoo bokkat koku ñu waron ëppalé atté goor ga nga xamné nangu nañu def koko ñoo bokkat cheikh kon ki wëri goor diko teddé atem moy jamat ba mu dé goor ga nangu ñukoy sé atem moy jamat ba mu dé goor gi am jabar ndialo atem moy jamat ba mu dé jigen gi am jeuker ndialo atem moy jamat ba mu dé jigen ngey wuti jigen nak jigen jamat jamat dagaté la koku dañ lay dagaté dagaté xam nga jigen di wuti jigen jamat xam nga koku moy tuddu ay naxasalé parce que yorul lu fa def deug la way deug na deug way la ci ñewal ala di ñewal baay yu soobe kesso yu bari na bu le kesso yu bari na kilifa gi amul minda ful bu yalla def mo aw ci sunu emission bi geud gi koy dox mu dox ko li tax kilifa bu magge ne nan la wowa ndax li senegal daf ko soxna chaahan yi dafa bari ha ba nit ñi xamal ko sen bop te rusko laaj laaj il faut il faut ku melni mom rek mo meuna tok laaj deug la way parce que dama nekkon ci même tempo bi waaw waaw cheikh soxnaam neena bu ko laalale digu gannaam daf ci am banex dana yaangi ci man de tay da nga ma waaw dama di sama xarit damay jël exemple rek ci yow taxul nga def ko waaw mu am ci ño xamni dañu am soxna te chaque jour ñu bëgg sekk ak seen soxna chaque jour amul tepp ba ñi seen jabar gëd na ci dem ñi seen jabar ñinga hôpital teug ndax lool ñi ñi ngi lay di bindal ordonnance ndax lool ndax ñom neena duñu wacc mu tol bi kañ ñoko mom wa ba ci la da ngay bay sax do nopp lu ko wa ma bay sax jëf nga rax sax am nga li wara wax jëre jëf kay Aladji Gor neena tol bi ñoko mom wa man ko waro ci bay sax jour amna dima waye meññantu mu continuer amul Deug la parce que Sénégal bo fi atté da ngay bayyi xel ci xolam nakadi wa nga rek da am sen xol begul ño son so demé ci mukaddima kay kay Cheikh Ndiaye mi am soxna wala Aladji Gora mi am ñaari soxna sharia woku la né fo ayé wara sekk ak mom du sharia bindu ñu fenn lolu dañ na la na am ñaari fan pour lan wittalante boko soxla mu soxla la ngeen soxlante man ngeen sekk su fekke soxla amul jaroko c'est pas forcé ko am ñaari jabar ñetti jab mais ñenti jabar Aladji Gora ko ko am ko ay ñaar ne ci yow li nga deñu sa da ngay dé moy ñoo ñu am malaise dox ba ci yag rek da ñu nañ cholestérol la bo demé né ci neuw ba moy kay kay cheikh bu amé ñaari fan dañ ko ni na wétalé soxna ci wa légui cheikh lé bon li pon bu soxna ci wasi né bes du tay day jël ñaari fanam waaw su fébaré day am ñaari fanam lu mëna xew rek day jël ñaari fanam parce que Sénégal dañu japp né kay moy fo fanam rek cheikh sa jaba non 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 parce que kiko laat lu fétal kiko laat lu bu jigen kiko laat lu ci li nga wax legui
lene mu nek ci lolu ñu nane période am lolu nga xamni dafa nek ci jerejeuf gis baaxam mais dafa am yalla nama yalla bal ci télé la nek goor ño xamni presque dañuy yor ci koy mala non febar sax du tax sax mu bay soxna ci mu feex non bakkar ba waxoko yalla ko wax yalla mo ne amna nit ño xamne kal anaami comme ay mala la lu ñu fay wax deug la yarul baalu yalla ko wax deug la Sambo yo la yang ci lancé waay deglu mu tegaat ci ne wa yow sax dang ko oyé fal yal neena balhum abdalu sabil amna ño xamne mala len tane eskay alquran sa yang mi jigen alquran neena bepp soxna bu yor deret bu yoré règlem sañ li dali fi dogal ah gis nga fi wa ba fi goor gi sañul banexu fi interdit ko jige yalla ne yoy yeb worul berul deug la waaw berul aha deug la mu xaw yi indi li yalla ne no berul len jigeen yi wa legui nak samia man sama soxna beruna ko reglam arrêté na ndax bu arrêté ci sangogul man nañu sekk non non ah nonu nek il faut mu sang saw saw la il faut mu sangu ba pare nga dogo man sekk lu muy xaar mo mu pare na sangu di direct gis nga bu leen do dog na ci guddigi sañu sekk ak mom ci guddigi da fay genn dem sangu ji ñew nga dogo sekk très bien su fekke ndox amul nak na fanan ba beur set mu uti ndox sangu ngeen dogo man sekk waye legui la amna fofu neene lu fi ne deretam dog na wa mayuñ alaaji goora mu sekk ak mom julli jotna amul ndox lu muy def day tim julli am na tim day tim julli gënaaw dog na ba ba muy sangu di tim di julli bu amé ndox day sangu ti du ba mu julli xana kon tay bu timé war na mëna sékkal dikal lolay ciow gaay nak lutax mu man ko li jaamu yalla la ki nak la du yalla ah deug na deug sa nga ne ya sa lancé ba waaw dédé ful ci lolu dafa am fu mu duggu non dafa am fu mu duggu dafa ci am goor ñoo xam dañu am ñaari jabar ba ci ñett ba ci ñeen fuñu ayé mudul ñom ku goor ki seen bëgg bëgg da ngay deg jigeen ni man fuma ayé sama ay day mat sama ay day mat gogou kot la moy fuma ayé sama jëkkeur dina sekk ak man parce que bu démé fenen fa lutax moy dem fenen fa dafa sekk ak ñoon man du sekk ak man duma perte sonné fé la ñaari fan lay ayé bu dé ñett jabar 6 jours ngay tok lo ci sa jëkkeur bu dé ñett jabar mën nga tok 8 jours peut-être légui goor ñi bu faké amul goor go xamné amul caractère wala lolu motali rek la ci wax amul caractère wala goor go xamné ñak fayda wala ñëméwul ay jabaram fumu jëm parce que ñen ñi sax di nga gis niko goor ki di imposer ko jigen ki jigen ñi non lañuy imposer goor ñi ni fo ayé sama ay day mat waaw xam nga luy indi lolu waaw li nga sol rafet na ko li nga xam indi lolu waaw moy nit koy def lu mu xamul parce que sey jaamu yalla yalla moko daganal ne fankihu ma tabalakum cheikh ni nga mel outal jigen juni mel ndax nga nopol do la alcorane so baye ni nga mel tak ko melul ni nga mel sa neex ak aladji goor dañu atté ba son wallahi wax nga deug deug la deug la sa wallahi muy ben deug lo rek muy ben kon li indi nak man sama walde mat dedet sey la ci am solo moy jur ci dom ju bax mi ki banex lay out xam nga ki out banex bis boko xagn ngeen rayante ngeen rayante motax yalla ne afara ayta mani taghasa illa huwa waw neena amna ño xamne man yalla yeknaane duma sen yalla bakken moy sen yalla sen bëgg ñoo joom nañu waye xol alaaji goor tay nga jur dom ju melni sayyidul hajjuma ndessane ba nga jur ko melni mam alhaji ahmadou barou ndiegen wala nga jur ko melni mam cheikh omar fouti tall wala nga jur ko melni mam qadi mourassou han wala mak ñu bax ñi fi ne mam sidina limam yoyu dom moy banex ci sey manam moy banexu tak jabar moy tax ni teul soxna serigne cheikh day wax ne banex bu passé wul juroomi minute jarul yak sa adul deug de man nga ko sey passul 5 minutes 5 minutes kon budé yeg yeg sosa rek mo la ci intéresser mais lay jur yeg yeg ba lola am solo deug la kon ni wut banex nak ñom ñoy xëccu naan sama kay dé mat joxuma ko ñaari dañ ko do contrôler ah deug la ak yeen kay bolé nak do ñem ci joxuma ko ak matériel yeen koy bolé matériel waaw dañ koy matérialiser ak yeneen yeen koy bolé amna leg leg sané nga am jabar sék ak mom muy rakku ndialo
ba cheikh kontane kakk tay soxnam bi meena digeunte bobu su fekke ni sekk nañu ndaw ci eumbe ci dom jojje moy dom ji seddal xoli ñaari wuy ju deug la motax ñuy téré jëkkeur ak jabar sa neex bu jott bu jubuul ak soxnam digeunte bobu na muñ bu mu sekk ak mom buñu sekké bu ci eumbe joggé dom jojje moy dom yoy nga xamné dañuy xawa corse day tangal sa xol parce que amine ba tax amine gis nga li nga ñak fi wer de yousoufay la yamul ak li nga tapale li nga ñak boko tege di nelaw boko tege da ngay nelaw li nga nax nit boko tege do nelaw te bu telephone bi soné ngeen ba du waji da ko yek deug la motax gis nga ci côté bobu sa neex wax fi muy waxé moy amna façon jëflanté yu wuyu rek jëfi ni wuyu rek yo xamni ñom ngay jëflanté doga mëna sey ak mom mais ñun jullu nañu Alhaji Foro deug la gis nga buñu fatte mukk ñaar moy Yalla ak Muhammad luñu sekk ak Yalla jaamu luñu sekk ak Muhammad rojiko mu jeex mais mara pour introduction yu c'est pas interdit par l'islam deug luma ñew mais yiwul xam nga mag ni ñuy dande amna téré bu ñuy tuddé qur'an bala nga sekk ak sa jabar ñaar rakay yi nga wara julli li nga wara ñaan li nga wara jéggulu ñaan suñu borom nak ni pour sey bi dom ju ci dudd yalla nang ko def dom ju bax ndaysan est ce que bokul ak nek nga xamné li sanix di junjé ma léral ko ki dem out cassette bu bon tek ko ñaari tubab yo xamné amuñu kilifa di ay wuyu nga tek cassette porno to bëgg la ci dox nga def ko yaak sa jabar ngeen di xol lañuy def len di ko def lañuy def nak ku ne xam nako waaw waaw man fofu la laaj wowo lay laaj dañuy def ku ne xam nako xam nga gis nga sharia sharia du leen dem deug la baro ngi rek alay xalamal ma laaj la ben affaire waaw fi force bi fi ne bu fessé ngeen wut auto bu koy man ñu jël rakol bi duggal ci bi est ce que su ko manqué ba paré man man na ko sex lutax salté salté du ma xaw du sobé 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 su koy tour yi dañ koy wacc waaw am contact waaw mu jaaral fa mu jaaroon waaw genn est ce que dina ko sex dedet kon li goor gi sakku ci ndaw si pour mu def ko ci gemignam mo rakolu auto man ka bayam da dañ koy laaje ben ko non len benat so da rek lay genn non at ñu koy exige su fekke nak da ngay dund ci yiwute acha su manam ñaar rek mo manam alaaji goor nga amé ko di neex sa bakkel ba nga amé ko ni neex sa borom tanal ñaar Vous pouvez vous dire que vous avez un peu de temps. Nga dem ba yegg France yobou nga soxla ko muni la bo mu joxul collier ah waruma def lolou nak def rek soma joxul lañ waxon do sekkal man mu jappal otage waaw wala jigen la jeukeram dara ne ko bo mako joxul duma la jox sa bop su boba dañuy japp ne Alhaji Goura dafa jënd limuy def momatul
ndax ku mom do ca fay nit numuy momé keur difa nuyeb ne ken xam manu nak lolou dañuy tuddé shibu zina mais amna dé té li ma lay wax ñi nga xamné dem nañ ba liggéey ba ñu bari retraité lañ mënon mënatuñ ko légui ni bo gisé ñu guddé all dañuy liggéenti luñu jox soxna ci pour mëna am bu diggé mëna neex koku lañ tuddé shibu zina bu diggé mëna neex shibu zina ci charé lolou wa ma ñew fofu ndax oustaz nga dina xam lolu wax nak lolu mais na wax jigen ñi koy def lu len xaar jamaté duma yalla bo tejé ak yalla kay mudum ci jamaté gi oustaz leg leg ñu may jigen goor ñu dem ba ci bir ndek goor gi dafa yolom mom sax duko tudde yom yolom la ko tudde mo yom impuissant nan la l'islam wax ci sey bo wa xam nga olof day jël ay baat lolu mën na ci ton olof day jël ay baat yag tuddu gi moy tax bañu faté ciosan ba xam nga alhaji goor bam ñu na elage bam yag ñu ne laaj wala mëna el di wañu tur bi ki xam sa ciosanu tur moy ñew ne iran ki tuddu laaj alhaji goor lu ma jël ciosan ku lu deug donc il faut ñu dem delu gannaaw yolom sidit bu deugarul du meuna tak dara motax ñu ni diw siditam dafa yolam su fi ñaar nak mo am juddu walé yom ba mu dabla soko juddu walé dess ko fajj ken du ko fajj dede su fekke ne goor man dama tak jabar man ira ñu may mako ma fanan fa soxna ci xeyne la papa ki ñu ma may de manul ci man dal dañuy def dañuy delu ci yoon imam ni moy qadi julidi imam ni legi soxna si na may iran 1 an moy at ibrahima demal nga jema faju ma and ak sanex kum xam yu ma at at ma dem topoto sama bop buma deme ba ne werna ken du ci soukane dañ may bolé ndaw suñu wétat su ndaw si génné né mom dé nam melon la melat mané waxul dëgg nak ñu wut ay sédé yu féké ngéne def ñu féké waaw parce que fañuy sété fan la do soumé ko ndaw si du soumé ko goor bu tégué loxom ci jigéen ti dëgër man nañu kaf rek goor ga la nga waxon la alaaj goor waxon ne la alaaj sa chaay ju xumbu waaw sama chaay dal di xumbu su xumbe ñu xamne kon legi legi amna jigeen ñu lay tax joxo sa chaay du xumbu de deng xama lan lool lañuy test ci xol ko motax médecin ñu may leen fa ñuy yegg ci xol jigeen micc ma leen ko may fa ñuy yegg ci xol goor micc ma leen ko may kon micc mi dina ko may pour am lu leer parce que cede dafa am solo so un an yi matin nak ala cheikh waaw iran wiru ci nanguna man ni wiruma ñu tassé ba lek ku koy tass lolo mata laaj ku koy tass imam du ko tass de waaw ci bop ma ko tass waaju du ko tass de ku koy tass ndaw si ah waaw ndaw si lañuy laaj ne ko waaw iran de nekatul goor nanguna faju no wirul at lañ ko mayon jeex na yaw nak ya mom sa yef bu la nexé ne bana su la nexé ne damay tok wa in ahabat wa illa faraqat moy text bi ci shari su bugé tok ne man sama ngor mayuma may tass nañu goré wallahi wallahi day sa nex am ni ñu goré wallahi xam ni seen fi benen affaire ma la ko wax yasin bubu ñu tass mu wa di ñu ko ci lu ne ci yow duñ la wér mais est-ce que xam nga am na xam nga ñu tass ma wal la sané am na jigéen ñi sey ak goor ci seen jëkkeur du goor ñu défé né dafa dañu mën ta am doom fekk goor ga moy yom ndaw sa di borom sutura ngoram may ko mu delu ndaysan mu né benn mu dé ma sey ba ma tok continue né do tass muk su neexé ndaw si nak fofu ci sharia wa in ahabat bu bëggé tok wa illa faraqat su né nak man légui wax dëgg yalla munuma nek goor waay parce que elle a des besoins nak voilà soxla na sama bop su boba sharia ne ko yow dal yaay sa tribunal bop yaay atté sa bop waxal mu ne tasna sey ba jeex na damay tok sey ba continue bu toge day son rek
Alaaj xam nga am na ñoo xam ne. Waru toog de. Seen jëkkër danaa leen suturaal leen ma toog. Loolu la neex defal. Am na góor yu naan jàkk di jox seen jabar xaalis dëkkal leen ci village jox leen oto mënuñu dara yàlla def leen ni mënuñu dara. Ndaw sa di xëy di def la ko neex di dugg ci biir kër. Am na ci Bakar. Foofu nag saa neex ma wax la leen tey. Waaw. Ndaw suusu. Jëkkëram wax loolu. La nga waxoon Cheikh Ndiaye moo koy dal. Lan la loolu? Da nga ko noon boo ko moyee. La nga waxoon Marc si. Boo koy moy. Ñu fi daawul. Waaw ñu fi daawul. Waaw. Waaye gis nga yoon wii. Yoon wii saa neex. Bépp jigéen ju nangu sa jëkkër bàyyi la ci kër gi. Ngay njaalo ji pour ni nga suturaal ko. Léegi suturaal nga ko mais xaaru na sa sutura bu yowmal kiyaam. Ndax yow sa rey taxaw na ndax am nga jëkkër ba pare. Jamate. Bu ko benn jigéen bu ko benn góor jaral yow daal booy gore continuel toog téye sa bopp suturaal sa jëkkër ba lu yàlla dogal. Soo ko mënul gérer yeeweekul seeti koo mën a àndal. Mooy dëgg. Looluy dëgg. Mooy dëgg. Alaaji. Alaaji nga ni. Wala man. Waaw demal yow yow demal yaa ngi ci lancé bi demal. Demal demal. Yaa ngi sa lancé demal rek. Demal sa demal Ndiaye. Non parce que man. Waaw. Ah waa ñëwal. Déedéet man du ma ko doon laaj sax. Dama seetaan benn interview bu mu def ci dañuy tudd turu journal bi. Ci ndeysaan kër ga mu ne ñu lay di nuyu bu baax di nuyu bu gaaw nag ñu fay liggéey yëpp ci Dakar live ngay wax ci bombas fecc boobu bombas. Ah marabu xamul bombas de. Non xam nga. Marabu xamul mais ñii dañoo war a am culture générale. Saa neex. Am pecc la koo xam ne xamoo ko. Saa neex. Dama laa bëgg a wax pecc mi ni ñu koy defee rek. Dégloo rek pardon. Waaw. Dama am pour nu ma invité. Waaw. Ñu ngi koy teg fii seen télé bi. Waaw. Boo maa ngi koy defal waa ONAS. Waaw. Fa lañ ma téléphoné ma dem tir bi. Waaw. Ca kaw. Waaw. Ñu laaj ma ko ma ne leen du ma tontu lu ma amul xam-xam. Waaw. Da ngeen may laaj anam. Waaw. Abal ma xal xalam. Abal ko baram. Maam Cheikh Omarul Fouti Tall. Waaw. Daam jëli bi dafa ñëw ne ko ndax xalam dagan. Waaw. Cheikh Omar ne ko luy xalam mu di ko expliquer mu ne ko xanaa yoroo ko mu ne ko en kay mu ne ko génne ko ana loo def sa baaram loo ko nasoo ci dara amul looy def. Am na ñu ci daan am na ñoo xam ne dañ ciy def wee. Waaw genre wee. Wee wuñ ciy poosé. Waaw. Cheikh Omar ne ko acca waa ji commencé. Cheikh Omar di ko xoolam yàgg ne ko ay kam. Xaw ma xaraam na am xaraamul de waaye mën naa yóbbu nit ci yàlla. Ndax li tax. Bant bi dafa dee. Waaw. Lii dee der bii dee. Waaw. Wee bi koy yëngal dee mu ne ko ñeent yu dee bu yëngalee xol yàlla mën na faa feeñ. Wala bant bi dundatul. Bant bi dundatul. Dee na. Deru mbëtt bu dee la. Kii dundatul. Ak mbëtt bu dee. Der bii dundatul. Weñ yii dunduñu. Këllu gi. Wee wii mu jël nag def ko ci kooki dundul. Cheikh Omar ne xoolal yu dee dundal. waaw foofu dee bu fa xel sori mën naa dem ci yàlla. waaw baro xalamal ba sa xol seet. waaw xalamal la dagan na de. dama ne la loolu la Cheikh Omar. waaw ne dagan na de. waaw maa ngi ñëw parce que man laajuma xalam bombas laa laaj. waaw déglu rek. bett mu bon moomu. déglu saane. waaw xam nga bi mu ko laajee xalam la bu ma laajee ma it. dama ko ne lan mooy bombas. waaw dellu ci la maam Cheikh Omar defoon. waaw ñu génne ko ci ordinateur bi ma taxaw toog def loolu. gis nga lu bon. ba mu yegg ma ne kii du bombas bombante la parce que góor gu téye góor gu téye jigéen jaaxaanal ko mel ni ko yor brouette. waaw ak ku ñu defeenal. waaw nga tëdd ci kawam du fecc. dëgg dëgg. du fecc comme mbër mu yelu moromam daaneel ko toog ci kawam rek fecc kay xanaa ay tànk koy def ak cër. waaw loola amul fenn saa neex. saa neex bu ñu fàttali yonent bi sunu kilifa. wallaahi dëgg la. lu xaalis neex neex. lu kër gu rafet neex neex. lu oto bu rafet neex neex. ñu dégg Cheikh Ndiaye fu ne. muy may million li muy neex yëpp. jikko ju rafet a ko dàq ndax yi ngi fi yëpp dañ ko fee bàyyi dem. dëgg la. dëgg la. kon sooy uut. fexeel ba defar sa uutin. c' est très important. parce que fecc moom surtout xale yu ndaw. waaw ci des naa la wax lenn. yegg nañ wax naa ko journaliste ma ni ko ci nga ñii kenn nekkatu fi ci ñoom
kenn ku ne yek na banex ba nekatu mu ne ma biñ len ko laaje lolou lañ wax waaw deug la ma parce que so xamé nit rek physiquement xamni ki ni mu teddé ci kawam tardal na bu yagg wa légui xal yu ndaw yoy lance bobu ñu aw suñ ci maggé ëlëk kon Sénégal fu mu jëm dem xam ko deug la deug la fi ñu ni sa ëlëk gu rew say ndaw yi tay ñokoy firi wallahi waye sa ndaw yi ëlëk sa maggi tay ñoleen di former kon yoy xet la yo xamne la leen ci yobbu ñi bëgg siiw la ñi bëgg xaaliss la ñi bëgg feñ la ñett yi mala wax ala ji goor dara jaru ko mais ties ngeen nekkon bokkon ngeen ci ay troupe deug la han jaar ngeen fune waaw xamu leen won ni da ngeen ñew fi da ngeen doon dox remi xamu leen dekk bu ngeen jëm li leen indi fi denc na lu upp li bu fekke fi ngeen jaar nak amna fu rafetul boba gatch lay doon deug la maram nit lepp luy woor segam alay cheikh dana ci jox deug la maram kon defer jikko dafa am solo dama mësa dégg nga ni goor bu nga xamné signé nga monogamie ci sey yaangi ci heureux ma bëgg xam monogamie ak polygamie lan la ci l'islam wax huma ya'lamu ghaib illa allah la yalla wax bul nit di kay fa yalla néna bul dugg ci ëlëk ñowul ah bu ci dugg xam nga cheikh lila animé ba nga ni ndaw ci yow rek la est ce que bo ëlëgé lolo fi ni calculer lolo li la animé tay ba nga xol Khalid xana xamu am ma ngi ci kanam
rasa ngi ci kanam ñaaw ngi ci kanam li la animé yépp dana massa manke kon bul dugg ci ëlëk moy waral bur ñiko signé roccé ko takké fenen jabar diko neug deug la yaxna jigeen yi nga xamni légui dañu pour do tay signé nañu benn jabar ci ngeen yenen ñaar ci seen awu yob takku suuf waaw dem fenen takk jabar kon nak cheikh bul signé mukk benn jabar ak lu mëna xew gi nga jigeen bu la bëgg nga bëgg ko yalla neena waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma neena digënté bu mbëggel né kenn ku ne day comprendre morom kenn ku ne da nga yërem sa morom kenn ku ne da nga bayyi xel sa morom mais bu signé tay benn jabar mi est ce que li nga gis ci soxna ci ba signé benn jabar ndax nonu mëna fa nek suba woru wa su fa nekul suba nga gis kenen nak noy def nga takku ko wor lén rek mëna né nga dem takk benen jabar wax lu dul deug te yalla neena ko weylul lil mukazzibina kep ko xamne da ngay fen yalla neena do dem aljanna ah waaw marabu dekk bi ki moy dekk bi legi fen modou la fi de poudre dafa xew ah marabu poudre ma ngi ñew ci lol de poudre magic sourire waaw manam ki dañ koy brosso waaw du pat nak poudre la ay doomu rew mi ñoko jele bitim rew andiko fi Senegal boutique bu mag bi ma nga nek Touba Sandaga 3ème étage ñu nan ko nature produit manam grossiste yek ñepp kep ko ci bëgg dang ko fay amé superette yi supermarché yi boutique yi yépp ma nga fa xamna né man je l'ai vérifié moi-même ak man mi sax je sais que né sa bañ day wex tal do ta gemine dotul xassaw do am xétu gemine ta day protéger sey non mom sax mom sax man dama am ñaari laaj bi ma déssé ben bi set ci la bok mom lay waxtan lu bari ci set parce que mom machallah boko gisé comportement am lolou la ñëk soigner ci wati fam mom ci yépp boko gisé ba ci yéré yu muy sol mom lolou daf ko respecter dinañ wax ci set kon nak poudre magique bi nako Sénégal yépp cheikh ma la ko wax dégg na mourane da koy dindi da mourane da koy dindi ay bañ yu tek tilim am lélé nga wax nit mou la bonjour waaw nga kopp ñu tok ko tok ko lolu sax bëgg na ko laaj ndax lolu yalla yeen ni sa bëñ mel ko sax wala sa gemiñ nga naan bismillah allahu akbar sax yalla nako tok ko tok ko di tash tok ko tok cigarette wa dem len wuti poudre magique bi sourire ki moy Touba gaz domi rew mi ñoko mom domi rew mi ñoo ci liggey ñu dippé ko Touba fi lañ ko installé norme gaz di doxé ca bitim rew doxaleen ba gaz di doxé ca bitim rew doxaleen bobu lañuy doxé fi ñu wo leen ca bitim rew jox leen lu ñuy wowe certification ISO ISO manam woor na ñom dal gaz ñoko gën la ci rew mi ñoko gëna sakalé ñoko gëna yombalé amna sécurité té woor na man tax fu mo bëgg enché nak marabu marabu waaw la xewon France jamono ji waaw mbandam affaire Charlie Hebdo waaw ah ñu am liñ fa rayon man sax dégg na nga féliciter sax les frères Kouachi waaw nga féliciter leen yow loolu nan nga ko gisé maram ñi nga xamni dañoo caricaturer yene tibi hein ay nar jugé fe ñew ray fa ay nit et tout yow lan nga gis ci loolu gis nga hay cheikh man sama baye alaaj goor ku ko defo ni wala ni ñe dana la ray man ira sama baye rek hein ti ñi sétane kuñ fi def sa baye mi nga rayen hmm dina rew mi di Sénégal amna yu ngeen fi gis ñun ñepp ko fekke hmm ni laal na fi président ñaari nit ñu tej leen kasso hmm nit laal na fi kilifa ñu taal kërëm yak auto hmm ñu laal nañ fi kilifa ñu yak fi télévision jambu nit bind na fi livre ñu tej ko ci livre waaw yoy yep naka lay amé budé président yenen tubi du morom budé serigne ci yenen tubi du sen morom yalla jeul rasulullah sallallahu alaihi wasallam neko wa innaka la ala khuluqin azim do morom pen ay nit dem ci ruq jeul muhammad def ko ko ni kep ko xamne deg nga mune la lol dara newu ci ne ko iran neena nafiq nga mala wax lol engagement ma kenn sama pass passer lay engager
mu leer ku ca mën a ànd kilifa boo mën a doon dëggulu billahi wal kitab serigne boo fi jëloon dese ne ko bu subaa coow topp na yaa la ko wax ay ku ko jéem waa léegi yenent bi mais d' accord am na yàlla def na sut dañ ne am nañu sécurité yàlla jël ay xale ñu xuus ba romb leen yegg fukk yaak ñaar moyuñ ci kenn ñu rey ñëpp génn dem loolu ay wadde yàlla ànd naag ñoom parce que su yàlla àndloon ak ñoom leer yonent bi gungewu leen duñ yegg Youssou mi pour nga yegg ci moom c' est tout ton problème faw nga jaar ci ay kamu ay Oumar Gueye ay Mara Gueye léegi nga jël Mouhamad ngay jaar yow ça neex amoo possibilité dem France kaasi ko Sénégal gii nga am moo tax li imam yi def dem def seen marche wane ne lii neexu leen comme na France defee marche ne ñi leen rayal neexu leen ñu ñu def marche ne ki ngeen ñu deseneel neexuñu sañ nañu ko waaw waaw ku contre marche yi rek dëggoo dañ laa jox xaalis nañu moytu 500,000 yi ak 1,000,000 yi nañu moytu 1,000,000 yi nañu moytu malade yi fi doyloo rasulullahi tappale baaxul nit day dëggu dëgg la l'islam ku dëggul mënoo koo wootel sunu borom nee na wala tahinu wa tadu ila salmi boo ñàkkee fayda bu ma wooteel alquran la kan moo mën a rafetlu loolu saa neex ki nga lu pap bi wax daf ne nga mu jàmbur kenn du ko laal yoolu gëla pap bi wax na ko ci laa loon jëm pa ma ni pap bi sax pap bi sax wax na ko seetal loolu pap bi nee na xolu jàmbur ngëm xol la kenn du ko laal ñun amuñu ku dul Mouhamad ñu naan bu yonent bi ñu ne bu yonent bi génnoon day jéggale mu xam kooku moom cëram la mais ñiy gàdd Youssou Ndour ka bëggoon a laal Youssou ñu dóor ko ba mu nooy looluy seen cër looluy seen cër njaboot dafa am cëram kilifa am cëram ñun li nu moom mooy an nabiyu awla bil muminina min anfusihim ndeysaan yàlla nee na ne leen Mouhamad gënal seen bopp Serigne Touba bind na ko nee na sama bopp sama njaboot samay doom lu ma am lépp lu bëgg a dal Mouhamad yàlla na loolu di fida yàlla na jot yonent yàlla Mouhamad maa la ko wax yow nga bëgg a taxaw oyofal dii sa rey fii réew mi rey nañ fi ay nit ci nitu politique kese rek a tax ñu rey ko nitu politique kese koo xam ne du dara tax ñu rey Seydounaa Mouhamad di sangu mbindeef am ñu làqu fële di ay wëyu ma wax ñu naan bakkanu nit dafa for bakkanu nit bu xasee murtat fooratul su xasee ngàñ yonent bi fooratul dëgg la su xasee génn diine fooratul dëgg la lu tax ñu dagg loxo bi ba nga sàccee loxo bi amatul valeur dagg sànni assariqu wa sariqatu faxtu aydihuma yàlla ne ne ku sàcc dagg leen loxo ba amatul valeur dëgg la lu tax ki njaalu ñu dóor ko téeméer yaat parce que amatul valeur li tax ko rey nit ñu rey ko amatul valeur nit mooy valoriser boppam dëgg la bu leen jàpp ne ay journaliste lañu journalisme dafa am fu mu commencé am fu mu yem kenn bindul fenn journaliste daa war a tooñ bokkul ci métier mi xanaa xanaa bokkul ci métier mi ŋàññ nit dañ ne la gisal na leer na la leer bindal na leer ku ko topp nay noona waaw ku gis Mouhamad xanaa tooña nga yem ci ngay desene koo mosul gis mais loolu c' est grave koo nekk xalaat rek xool Mouhamad rek yow mosoo koo gis gisoo ku ko gis mosoo gént yonent bi nga toog rek bëgg a tooñ nit ñi nga desene ma wax ñu naan promotion ñun dañoo mën a may rasulullahi promotion yonent bi yàllaa ko defal promotion ñun Mouhamad dañu defal promotion waaw waaw Seydna Omar nee na laqad aazana al islam fu ñu yegg l'islam ñu fa yegg nee na cër bi mu ñu jox doy na ñun mënuñu jox yonent bi promo moo ñu jox promo imam yaa ngi oustaz yaa ngi génn la nga doon wax yaa ngi jàll xol baa ngi jàll léegi dañu non non dama lay wax rek del si parce que nit itam la mu gëm rek lay gëm dëgg la saa neex buñ ŋàññoon seen télé bii journaliste yi fi la ñu ne di déconné bu ngeen xëyee moom ngeen di xëyee ci ngeen di gont suñ leen bindoon ci net bi noonu dëgg la seen émission bi buñ leen ŋàññoon nga tontu dëgg la
wër sax waaw waaw kon ci tax ñu bind leen na tontu ba tax ñu bind ñi sétal tax ñu bind borom télé bi tax ñu bind kuy noy ko kay ku ko laal dessine Muhammad mu rafet rek daganul mu rafet rek deug la maram mu rafet rek daganul du yoon han du yoon dañ ni nak waman sabba nabi juktal kep ko ngañ yuninte bi ci droit dañ lay ray ñom soba lañuy comprendre quoi ñu def leg ma legi wala seigne mansour xalif jenaati bi fi joge def na ci téré xam nga lu wax ci téré moy bi amone Danemark xam nga bi moy troisième fois ci moma takama Salman Rushdie jaar na fi khilaf seigne mansour bi ci Danemark jaar na fi mu def ci téré bi moy troisième fois buma tak neew mo moy trois filat lu la xam Salman Rushdie fal lepp doxé tabbi aljana ba safara Danemark dara top ci ñettel bi nak mbejjeti fayo ci waaw la ko wax waaw xam nga nak man limay wax tous les jours moy président en France le doon ciirem moy taxaw ci kanam aduna bi djeglu mbolim djundit bu ne ci reew aduna bi lenen sama njaboto toy waru ñona laal pass pass ci jambour waru ñu laal kelifa jam lool moy honnête kuko laal laal ñu de sa jerejeuf oustaz Iran Daw mom lañu andal ci suñu biir kër gi ñu leni wax nak émission bi dafa bi mo ala dawmé parce que lutax mo ala dawmé moy ñun ci ak suñu équipe technique lañu and ni tay ji dañuy waxtaan ak Iran ki nek nu réew mi super ci njub super ci comportement super paré guñu ci mom ba taxna émission bi mën na am ni sax Touba gaz ñu gungé gaz bi gën ci gaz yi té ñu certifié len ISO ak poudre magique sourire dañuy tañañal wa dañuy jall tay mu neex ko parce que mom dañ koy def alarba defa ko la ba ca tok ñaari émission lañ koy ko contane ci yow parce que waxtaan wi xajul ci 1 heure xajul ci waay waaw na fi joggé nak dem enregistrer wa Sénégal enregistrer lu wa Sen TV de wa Sénégal lay enregistrer xajul ci ndax mom bu émission joté xajul ci ñep fa lañuy dem légui oustaz ciep ba xam nga l'islam kay bëggul bu xam ciep man duma la wax sax ay comportement yenn nit ñi li ñuy def nga salih Muhammad Ali salatu wassalam wa daf ne an-nazafatu min al-iman wa set ci gëm yalla la bok lutax cheikh man nga julli ci jappo mukk nga set doko julli man nga sango fara man nga julli sango fara mukk boy aji makka sax da ngay sango doko arma hein da ngay sango doko arma kebe xamna la ko xaw kon an-nazafatu min al-iman gis nga Muhammad xam nga lum yoron salih amon na soccu ku pongul setu diw bop ndeysan peñe ap peñ yi na yonent bi yoron ci saga cheikh buqi bala gen te xam nga Muhammad ay tufiltam fuñ ko liggey fa min asalil jannati moy cialemu aljana lañu ay way ndo mom dal Muhammad bu ne teuf man nga ko lek malako wax way bokul ak suñu teuf yi nga xamne weñ yaangi jonkonti gennagul ayaw gulo rasulullah dina set xam nga Muhammad dal sallallahu alaihi wasallam bu socco ba pare day jël ben ciuray cheikh ko yey ko ba mok mu lokku ci ngam ndeysan suy di cheikh bu bëgg mu bayyi ndaket bi genné ci gemmi oh yoy du sunu ciuray yi de bala genn mom Muhammad ali salatu wassalam dana setu ruqu yi fi lu fi ne dana ko di nak dara jaw xolal defalat ko sax xolal sa bokk yow xolal dara yi Muhammad ñaawul waay jangali ka ta mel non parce que gi nga sanex soy jangal nit lang koy téré bu xolé ci yow bum ci gis dara lang koy diggal bu xolé ci yow ni gis lepp manone set len te seto su socco ba pare dina jël bant rof ko ci digënté yi ci dugoon genn mu galax ñep dogo cheikh toura yey ko lokko fi defal xar kanamam defal xar kanam jël misque bi parfum bi laal ci tuñu jël koppatini tek amna bes Aïssa diko jaay tar nga Aïssa dafa doon war Aïssa kan moy wa kilifam Ababakar sa Ababakar doon bayam Ababakar wa ah am mené ko soxna yëneenté waaw waaw ko Ababakar ci juroom benn atam waaw lañ ko may Muhammad oh 6 ans la ñu may bi mu amé 9 ans ñu jox ko yëneenté ndeysaan bi mu amé 18 ans yëneenté bi faatu oh kon fi majoré le kilifam faatu est ce que mo ñu daara yalla mokku lu 2210 discours yi Muhammad
waxtan wu mu def ay sa keuruna ko 2200 6 ans ba 18 ans est ce que 2210 voilà 2210 koku yalla mayon lo bes nak mustapha rafet bes mu yenente bi dugul rek mu am lu mel taram yenente bi genné ci jakk bi parce que jakk ji ak neeg bi ñoo takal waaw mu dugg ci rek ay sa xol ko rek wacc beudi mustapha muñ ndaysan dugg ci wan ko gandaw peñe karawam dindi kopati makala ka kalaw gi bacci fi ak fi mom kan mom mohammed waaw li wacc gannaaw ak ndombo baaj est ce oh te yenente bi bu daan wax da ngay jeu de lumière yi genn ci digeenti bañ est ce que min bayni sanaya jeu de lumière yi di genn ci digeenti bañ yenente bi est ce say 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 est ce mune aisha xaar mune xaaral ma jommal ko mais bu gesto ne wolbit ne ko ni ay sene wolbit ni su dir day daanu yenente bi aw oh na rafet waw accept bam pare aisha ximli ko muniko lu xew muniko la dalon wa keur yusufa ma dal ndaysan yusufa mumu sanse ni teul jigen ñe nekkon ci restaurant ba di dag seen bop dañ doon dag seen loxo ti yeguñu ko ndak taru yusufa bi len animé yalla ma ne fala ma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basar inaza ila malakun karim dañ ni ki du nit malaka la ci du ben du malaka cioma de malaka mi gëna rafet ci malaka yi la yusufa lañ ko waxalon aisha abu wax wax ko rasulullah ni ko dama yim musuma ci ko rafeten yow wax ko jeuker ji waaw waaw kolom kolom musuma gis ko rafete yow ak ko civilisé yonent bi karawon tolon na fofu ci ko rafet top gi nga yonent bi mos xolal jakar lu ni ni manoko hein mom du jakar lu nit sidaj man neena xali bu jigen bi ñu tejj ñaar fukki at fanweri at musul gis nit nga tijj ko mu dajek sanex ni muy seugue du nango sigi yonentou be kop kersa ndaysan mon kersa torop sahaba yi nak beug xol liem mu telen dedet leer gi rek leer gu ci net do ko xol gis nga jeew yonentou bi su daan dox day melni setu boy jam ci miri day tapé nga lolou dem nga su ñewon fi ci am mi bu lendem day leer nañ ay sa rab ne ni nap buñ ko joxone mu ñëkënte waxtu ñu waxon ndax yoonentu bi ko non lu way diggé té defoko nafiq mu ni heure bi jotna bala waji ñëw far ni mu yakamte rek rabu gannaaw rëccu mu ras ras isu né yalla guma bokku ci ay nafiq nafiq lu mu la wax duko def bu diggé ak yow war la képp ko xam ni diggé nga wor jappal na ci nafiq nga bok nafiq nak dem aljal ci lolu marabu bal ma daan waaw du dem waaw sayyidatuna aisha di lamb di ko wër def ni ci touti rek mohammed nitel ala ji goori jeew yunit bi ne tay ci bir nek rabu ga di melax melax sayyidatuna aisha ni la def da tek da jox ni rabu gi jox ni mustafa di ko way li ci gëna gatt ka an ko khuliqta kama tasha daf ko ne dal tag wi fi ma koy teunké mom da melni yow yalla da la tegal bindi yep nga tan bala neex lol la ko wax lol la ko da rafetal ak civilis pa legui nak set gi batay ni mo fofu la yer na motax nazafa dafa bax nit bu salté sey buñ da wara set poudre magique bu ci yem de bu ci yem de sa xar kanam da wara set deug la bu ci yem sa yaram da wara set nit dafa bari ay ruq ala cheikh li ruq lu ci nit motax yonent bi dan na ci lal parfum amon nako bu may xalé ndom ba baat cheikh li ruqul ci nit dana ci lal parfum li ruqul ci nit fi dana ci dan lal parfum ndax set da dan wax ni ne eut bi set neeg bi set buntu keur gi set ndab bi set est ce que xam nga ni mohammed neena bo lekke ci ndab nga yor su kuddu lek ba pare neena raxas ko keppal kuddu gi ndax bañ nga dox ci bir kuddu set keppal kuddu gi mais lek par sanni kuddu yep ci wañ ba mbudi fanan ci course mousi ak di ci lekantu mbudi mousi demone na bané délé raxas boli uppo
dem ba ne bepp bol bu xat mar il faut nga raxas ko 3 fois microbe bi dogu microbe bi dogu jeex jeex ndax set dara jox man dama fumay ñew moy dama ñew tout ci actualité waaw bal ma cheikh waaw gis na APS bi waaw ñu bari buñ leen joxé seen ticket dañ koy sandi wat APS ko bokku ci set bokku ci civilisé du def lool mo ticket leen di jox waaw suñ lako joxe roof ko sepposu auto bo yegge nga sanni ko mais ni ko xeur ci APS bi nga gis ko xam day lek banana sanni xortu bi ci talib civilisé wul nga dem fi ci koloban nit ñi tour ndox taxaw ci mi dañ ko saw wamir bi bën lool mal civilisé way lool mom ñak fayda la sax ñak fayda la sax lool marab lool ñak fayda la mësna dem juma ci émission la nek di julli non seulement tenue de travail mécanicien la yindi bokku ci sappé ci tawu koor nga dañuy mëna dajalé touflit da ngay ci ñaan char ak di soté ko di char char rek bi mu seugé pour mu touflit ci seug bi la dajalé souf ni taalé souf ci jumaay taali niko ci ba mom touflit wu da waccu ci julli bi bala muy tek jëwum ci souf kélom mom xawma lu mu julli togn na la dañuy genn ci atelier mécanicien bi togn mo mécanicien de ñew dugg ci jakk ji du yoon lool nak wala maram xam nga wala ñu genn ci menuisier bi ñew dugg ci sol sa tenue wala maram han xam nga wax na ci waaw bokko na ci nganti juma waaw manam yi té nga mëna dem juma waaw ñaka set juma wacc sol le conté laaj bu ñorul waaw wala nga yor goom bu xassaw wala nga yor yere yu xassaw bo demé ci juma ji julli ñi nga dendal xet gi di len lor bo selmale juma ñu jox ñu fayé len juma ji nga perte nga perte ñu ne kon togal nga juliti sibar bañu julli juma min a'zari jumaati la bok ci nganti juma deug la mara ko setul ah deglu khuzu zinatakum inda kulli masjid yal neena bu ngeen may jaamu sañse len sol len lu yiw lu rafet inna llaha jamilun yuhibbul jamal neena yalla dafa rafet beug lu rafet légi marab dama bëgg ñëwaat tout ci actualité man waaw ndax xamna ni umpulo na ñu ngi dogo joggé ci coupe d'afrique bi te fi sénégal amna ñu nga xamné nénañu ay borom xam xam lañu amna ñu nga xamné nénañu xam nañu alcorane ba tax na ñu jugoon wax ay wax né sénégal day gagné gis na na sénégal day gagné 2-0 ñi naan gis na na sénégal day gagné 3-0 te kenn xamul fuñ ko tek ñooñu lan la l'islam wax ci ñoo non non masalé ko sax ak nit ñi bëre ñu naan di way daan ak waaw nit bëre ñu ay avion dina daanu fi ak waaw kay loolu yëpp nit yi wax président bi moy fal waaw loolu marabu waaw xam nga ñu sénégal dañu am ñu mel waaw dara day xew iran gaaw duggal ci waxam promotion pour bu ëllëgé bu amé ñu né iran waxoon waxoon nako waaw mais kumpa kenn du ci jitu yalla la mom ëllëk deug la suñu ne la cheikh lo xam ci match bi wala lo xam ci ëllëgu iran wala ëllëgu sanex ngeene xawma ci dara wama shahidna illa bima allamna yalla neena li nga sepp dundu ko sanex ba legi man nga ko wax limu dess sa yonewu ci kon mangul match bu ñuy gagner yalla ko xam yalla bari na lepp mais wonu ko kenn xam nga lum lay indi dalay wañ xeb la dañ lay xeb dafa bokku ci mandu sa dil toj mandu bokku ci mandu la nga yem ci la nga xam ak la nga man olof daf ne ku wax la nga xam wax lo man defi la nga xam def la nga man bo teude bu ne la yewul nga bidden da nga nelaw ba yando ngay depart ëllëg ni yàlla yàlla ko xam moo tax bul dugg ci domaine boobu yonent bi da daan wax ne ak njëbar baaxul yàlla ne laa yuflixu saahiru xaysu ata képp kuy sukkandiku ci njëbar waxi ëllëg lii mooy xew laa mooy xew dugg ci domaine yooyu waaw yàlla nee na xaw ma kande dugg nga sama gaam ay ku dugg ci gaamu yàlla te yàlla ku dugg ci gaamam dugg foo xam moom nga dugg ci tànki mbër moo xam ne maradi caal mason nga ko ci pako pako boy ndjay bul agalé bul agalé boy ndjay agal ki wal jallal bul agalé donc bul dugg ci domaine bobu nit gis nga sidi adjuma dina wax ni amna garab gu gatt gu neexi yek way olof mënu ci yek moy xawma xawma waaw
wa legui yow bo né Sénégal moy gagné ba moy jël coupe bi mu jël coupe bi lo ci am tous suñ ko gagné lo ci am torox tous ak torox fi né tous ak torox rek do ci am tous sa gënde waaw buñ ko gagné nga torox kon nit day dugg ci lu mu xam yalla néna waxal la nga xam wama shahidna illa bima alim nit ki lamuy wax né la mu xam waye dugg ci bi ci dess ñun Sénégal amna lu ñu daal cheikh gis nga ñun dañu bari wax suñu gaay bi ñuy dem football yi benn match rek lañu gagné tawle né nom lolo kané gaay de ñu naan ñoy gagné waw waye xolal li ci topa salé bañ démé bañ gagné ñu xolal lañu taggoon yépp xass nañ len aduna du nonu ay aduna du nonu manuma wax ci cheikh mi lo nan en te ndiek ko fi diko gungé ba cheikh daanu massa rek yalla bax waaw war gi ko gagné kagn lañ ko gadjé bu dé man lañ ko 92 ñaatu yoll ni ñem djégé wagnéku bari na mais olof né na xëc bu dagul dik nañu encourager suñu njabot man day marabu mom waye buñ né bëreet ñu né askay suñ daanu ñu né accam ba paré nak li ci gëna ñaaw waxanté yu ñaaw yi ngay dégg di fatali nit ko bon bu mu def yoy du Sénégal wallahi Seigne Touba dundé wul non mok Sidi Hadji Malick fi nekkon ñom Alhadji Mam Alhadji Ahmadou Barou Ndigel ñom Mam Sidna Imam Lay ñom Mam Cheikh Omar ang fi won ñom Mam Alhadji Ablaye Niass ang fi won Mam Cheikh Bou Kountane mak ñepp ang fi won moso gis lire fen ñu wax la ñaawteef bu dox digël Seigne Touba Alhadji waaw waaw gis nga Cheikh Aziz wayante rek sédé lanté lo rek gis nga ci lolu ci limu wax suñuy ñaari kilifa suñuy ñaari xarit dama leni tuddu muy Maître Ela Diouf ak ki nga xamni moy Gaston parce que xam nga Maître Ela Diouf dafa wax ci waxu bi ñu gagné dal day san ci supporter parce que xol bi jog na mu ni ñoo xamni dal nekkon nañ ci lamb ji ba perte daw ci football ba xeyna mom waxi nu bopam la Gaston dal di jël nit ni momit fédération bi amul pédophile ay wax la yo xamni ñun gone yi xeyna ñoko waron di wax wala xalé yi ñu gëna sété suuf diko wax ñu leen ci génné mais du rafet tool ci parce que dañu am défet rek ay mag di ngañanté ci presse bi sama né xam nga sané waw lég ma dégg sax yenn ñi ñak fayda ñi yambaré ay oustaz wala Serigne Sène yon nekul ci affaireu diiné ci affaireu politique wala affaireu aduna diiné bu réglé wul aduna dara du ko réglé dinek aduna bu ko reglé wu dara du ko reglé ñoo ñoo yambar lañ parce que xam nga lutax xam nga tax sané diiné moy yalla ci yalla ay aduna la aduna wa yalla luñ ko génné dana dox dédét kon bu aduna lëjé dañoo wara woy diiné mu lijeenti muy suñu borom yalla néna yoninti nénañu yëf yi reglé motax bañu ko lanké dañuy dem ba jaxlé né lutax sérigne ci waxuñu ñu né lu muy wax yéen ñu won seen yoon nekku ci waaw ngeen dem ba xamne laba ci dess ngeen ñew leen labbiñu duñ leen labbi labalé da ngeen di nangu kay ñi médecin yi di faj ku fébar nangul ñu faj la waye tank nangu wu leen ko leen faj da ngeen dem ba xamne dé ci dess ngeen na sëriñ ci gene di nga képp kuy borom xam xam bu déllu ci yalla déllu ci yoonenti déllu ci mag ñi su jamono yëngo war nga wax dello ñepp ci yalla ak yoonentou bi man non moy yoon ci nga ñaar ñi nga wax mi rafetul ñaari mag lañu ko wax le dello genn nit ki ci football ba yobbu ko ci lamb fi won ko ni ko fi teddi jigen amu fi du demb ci dinañ ko fatali ko ëlëk ci ku ci ne ci ñom ñaar amna njabot motax yoonentou bi daan wax ni meteur bi contre nit bi kondir nit moy xel deug la waxel xel doxel xel defel xel ndax fateliko ëllëgay ñew da ngay isko and yow sané di la tag yaay sunu nangam yaay sunu li yaay sunu la ñun kay fo ne ñu nefa lo bo de ñu defa ñu xey bes la lay naxari joge ci koko da nga doon wax deug la toujours deug la ma xamni da am dum non wul rek mais gamuko loloy senegal loloy fi loloy senegal alors ay mat gis nga meme artiste yi lañuy samonté ak seen kaddu ndax seen dom yi ak seen garbaat yi ak seen rakkay aw seen yoon ñu joxe bon exemple
du dara de yeen bama len xamé légui bu suma dégg sen xolu comme ay doomu badjal parce que kon légui ni ngeen di former man nañu xol ci ça artiste yu mag yi ci réew mi war nañ xamni ñoom légui fégal nañu seeni doom ño wara ayé ñu joxé bon exemple pour xalé ay ñoom man ko jox seeni doom politiciens yi tam delu ci fofu ndombo tank boy xëccu dama dégg ci seeni cheikh muni bëgg sama der set duma taka takal deru gor deug la luy nit deug la lu nit wax nga mer tax nga wax ko baat bo xamné dina ko frustrer frustrer njabotam rafetul baxul baxul seeni cheikh le bëgg sama der set duma taka takal deru gor na bayyi sol mbub mi rek wéyalé way duma ko summi solo ko kene jeureuf cheikh dañuy ñëwaat ci li nga xamni moy Touba Gaz na xamna ni duggu nañu fim toll ni ci légui ci pandaw émission bi ki moy Touba Gaz ñu dippé ko Touba muy gaz bi nga xamni mo gëna sakkan ci gaz ci Sénégal gën ci woor ay doomi réew mé ko mom ay doomi réew mi ñoo ci liggéey ñu jox leen certification ISO ISO norme ya gaz di doxé ci bitim réew norme yoyu lay mu ñuy gungé sa suné amna sécurité waaw sakkan na woorna woorna diñu gungé ci ngonal yexna poudre poudre magique sourire marabout ki manam dañ koy brosso poudre la da nga jël sa brosse def ko touti ndox jël ci poudre bi tiap ko nga brosse sa bagn da fay wex tal sa gemine du am xet te dina la protéger febar bu ci nek febar bu ci nek ay mouran tu katou cigarette yi am tache ak yep da koy dindi mu set witch mi ngi tuddu poudre magique sourire boutique bi tuddu nature pro nek Touba Sandaga 3ème étage grossiste yi ñep bo démé supermarché boutique yi superédi lepp di nga am poudre magique sourire madam waaw ma ñew ñewal ñewal dama ko gis mom waaw fessa ties waaw muy def kaw social waaw kaw social mom defé na prison ba nek ties waaw tabax na fa ay tabax hein 120 mètres carrés bo xamna tabax nako ci bir prison bi ci prison bi té tamine mi ngi don song fofu ngir def ko waaw waaw peinture nako indi fa ay matelas waaw yessal ko poste de santé waaw waaw parce que néna ñi mënato nit di la yobbu ngay faju ci biti waaw rafetul say njabot di la gis waaw ñi mënato ñoko wara ba mu def ko ci biir waaw mu bëggon ka def xawma ndax agalé nako ci biir prison ba waaw oustaz ndax da nga am financement buñ lay jox wala da nga riche wala fan nga tek kom kom bobu ba songu projet yi haj goor am xaliss de man xaliss pour dara sama dara gennul yalla buma koy genn di alko ndax gis na ko laxasu ci nit mu laqarti la nga alko ma gis ko laxasu ci nit ka de nga alko ma gis ko laxasu nit mu bala nga toro ma xamne ki nga xamne dula ba ba ngay tok ma ni dula ba ba se biru yaay dula ba ba ngay juddu dula ba ba outal la wen way namp def ca mew dula ba ba nga bidjaw soko baye al est-ce que wiruuma fen ko dul ci sunu bor est-ce que bi may songu prison bi ñi ma andal woon na awma 100000 francs directeur bi dafa ñew fekk ci monsieur def ma liggey ba wacc mi mu ñew wax mako mané ko dina fa ñew xol bi ma ñewé ma visiter xol né poste de santé bi mané ko bu leen ci gënal mune ma beurep bi xatna ba da nuy tegalo ñu bëggoon fu af pour ñepp mëna nek bu baax ñu won ma fa benn bayal ci ginnaw muy 120 mètres ma téléphoné soirée fils bu ties xam ngeen ko soirée fils waaw baax baax sama wëlëri mourid la sama xarit la fan yele rek tabax na benn kër moma financer matériel bi yëpp man di ko fay mu ne may naa la ko est ce que ma woko mu yonne ma ciment ca beureup mak mom mu may lebal may liggey defay suma foray fay yalla may ma ñu bax sané yalla dafa may ay wulé duma ñaan jamais duma ñaan duma ñaan duma la wuri duma la séti bo ma joxé sa numéro faté na la waye nak sama rab li muy gëna bañ ko fat ko son bama demé gis mu xat ma son ci 1 mois la ko tax ma fa demal sama bop mo dem xol ko ma and ak directeur bi top nek par nek bi 80 personnes quelque ni ci benni ma xamné jaadu
muné ma fi buñ ko déféré Iran mané ko muné ma sayé ties jéxal nañ ci choono jéxal nañ ci xataay may liggéey ko am ñuma fekk ci buntu sanki ma ngi taxaw ñu ni ma way yow xana yego ne ko tabax kasso du bu ci kan ma wax lool ñama session may li yegna ko kay ñu ni ma tax nga diko tabax may len kan mo meuna tabax bâtiment bam yegg ci duggo ci il fa nga dugg ci xol ko waw duggu duggu la rek duggu duggu la rek duggu duggu la rek may len nit deegum yalla dañ len tafé may len nitu yalla duggu len sété dé duggu duggu la cheikh amadou bamba est ce que tabax na kasso serigne cheikh tabax na kasso yunt yalla yusufa tabax na kasso mais kenn ku ci ne sonnal nañ dogolu yalla bu ñewé kenn mënu ci dara deug la demb la inaugurer ben dara aladi mam gor kan ma ñé andol demb la ko inaugurer mu paré demb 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 moy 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 dimanche demb la ko inaugurer waxtu yeb ma nga fon ci samay wolere ñoma ci japp leer na buma dajale xaliss duma ne ken nangam bi may liggey bob su defé moma ci gungé su defé bu ciess ñu annoncé ko ñepp jamp ci ñi am karo indil mo ñi am ciment indil mo ñi am fer indil mo amna xalé bu ne ciess ngeen di ko tuddu ku bax mohammed ndjay mohammed ndjay mo jox 10 tonnes ciment mohammed ndjay ñu xarit la ma xarit la suma rak la ay sa dëgg jëf mbay sincère mbay gey merci des voilà bari na ay partenaires yu ma jappalé ki dañ nan la loy songati wax mako bi may def suma gamo promenade aljuma la mohammed ndjay fekk ma ci promenade bi ne ma ndax amo ben projet bo wara def mané ko awma ben campagne la wara dem moy fi ñu denc ci jigéen ñi té paré gu mako donc lolu do xaar état deug la état mënul def lepp deug la état la muy def mom la concerne nit ku ne war nga jaamu yalla ci sa côté mam ala djab da nan wax ne lamine bo ca mëni dimbali nit tel ko ca dimbalé bala ko sax yi lek ci état sa neex yow man nga wax yow lutax sama soxla faju waxal mako deug la cheikh ndjay man nga wax lo xam boko waxe ina soxla faju wax ko aladi goro nonu mais bo ne do mako wax aduna tukki gina man woor na man ni suma addo ba ma jog yalla man na ma sutural ma defel ko ma def deug la marab marab man waaw ñewal waaw man dama bëgg waaw parce que mom mi waaw teur wu reey la am ci senegal deug la kon donc tay rew mi fu meunta tollu warna ci am xalaat waaw warna ci am gis gis da nga sax ni sama lañ ci de aha waaw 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 mom demal de kon ñewal waaw situation rew mi waaw fi ñu tollu ni marab ndax bari na ciow trop ki fi nekkon ciow bi bari na mi ngi marche ñukoy téré marche ki fi nek ki fi ñëkkon nek bayiw ko mu liggéey ci ciobarem wote waxtaan lool yépp lan nga ci xalaat yow situation réew mi actuellement ci Sénégal nu mu mel nii xam nga diggante Macky Sall waaw mi président ak Ablaye Wade mi sunu maam dafay diggante bu sensible dëgg la lu tax Macky dafa am fu président Ablaye Wade jaar ak moom ndeysaan di ay xéeti teranga di xéeti ngor di xéeti and digënté nak yalla koy jéxal ak nako nexé wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin yalla néna cheikh li nga bëgg duni lama bëgg la yow li nga bëgg du lolu li ma bëgg la man yalla bëgg la nit amul bëgg bëgg maki wax nako kon and bu né amna départ kon ñom ñaar seen digënté du digënté bu sori comme ñu nan ay jambour wala ñu sori Macky njabotu président Ablaye Wade dom la ci mom njabotam la yag nañu sekk nañu teranga bu ne Sénégal yépp xam ko ku ne man ko répéter kon seen digënté bu ci dara duggé képp kuy sénégalais wax ju ñaaw waru la ca and ak ben camp di wax lu ñaaw waru la ca xoti sér waru la ca nañu and ñun ñëpp sét nuñ leen boole ba nekkat mu jeex Macky delu wat di njabot mam Ablaye Wade delu wat di bayam khalat bu rafet bu mu am ci rew mi jox ko mu bolé dolem liggey ñu may ko afia wa Macky Sall may ko afia parce que nak nit bu fekke dang ko sas aw sas ne ko bay ko dang koy may jam may ko ndox yobul ko agn bay ko mu fexlu deug la
deug la xam nga Sénégal par par lo lañ man mais manu far Serigne Cheikh néna far mo bax mais par par lo baxul té gis nga janax matul mbous mais man na yak mbous Alhadji Goro wallahi sanex waron na dëkk bi ñu am ño xamni bu dara yëngu ñu né xana ñu yëguñu Cheikh kuy dox lu yakku dafa bax Tim rew deug la mais leg leg nga deg lo xamne day xotteku serba di tararari di tar ba tekkale nga bëgg ko gëna xotti mais digënté président Macky Sall ak Mam Abdoulaye Wade lu yaq waru fi jaar lu ñaaw amu fa place lu tilim amu fa place lu salté amu fa place Macky moy président donte moy président bu teje Iran ci négam jox ko ay milliards suma tié malet bi buma laaje xalaat dama ko naan Abdoulaye Wade ce qui sa baye sa xarit la sa wolere la sa formateur la sa mo la forme demel xel sen digeunte bu ci demé xol demel xel sen digeunte bu ci demé andando demel xel sen digeunte bu ci demé waxi mbedd Mam Abdoulaye Wade itam xamni ki du moromam domam la domam ah da yalla ko tek fi mo jarbatama setama ti li mu mel tay moko ko jappale bam mel ko deug la ko jangal theater bam man ko lu ci dess lu jappale wa boy doxal da nga wara re yalla li nga wax yalla nako yalla def kon limay ñaan man mag ñi ci rew wa ay serigne rek de kep ko yalla may xol nga am accès mané yegg ci president Macky mané yegg ci Mam Abdoulaye Wade mi nañ tok Macky woti na togaay lu lol amna nañ tok deug la nañu fexé bañu bokk tok ki démé xol ouf njabotam ki recevoiré ko njabot bu bëgg andaté kilifam mu jeex jamam jërëjëf kenn bañu déglu kenn iran duñu doyal doyagul dé non gay nenañu non dañ koy mom dafa wara enregistrer ji émission dañ ko mënul wo rek muy gant fun ko wo rek mom lepp da koy matale sun digeunte ak mom legui nak danu lay bayyi ci sa conseil xamna ni ku neewal sa bop nga ku wacc sa bop nga waye ñun ñi ñun xarnu bi soxla nañu conseil bo xamni tamit bëgg nañu sunu rew développer dal sunu rew jëm ci kanam Sénégal dem ci kanam ban conseil ngay tejje ak tagoto ci rew mi defé nga ni ndaw budé mo yor rew buñ fa tégué suñu tank dina dox ta nga tagotu walé ko gërëma la ñi ngay gërëm wa xam nga lay samir waw am rew waw amna luma ko bëggon laaj moy na non na moy su mat ñi jéxalé waw xalé yé wara tok dëgg la mais il faut ñu wajal leen aha wajal gan ak ba ci jitu moy yar bako ñaarel moy xam xam bako ñettel moy nité moy ñaw nit dana am xam xam ci du nité nit dana yaru ci du nité parce que xamé dafa am solo day ko xamné day am xam xam ira day jang fekk cheikh ndjay moy artiste feul di théâtre nga ñew nga cheikh ama mak ñu bëgg ko yëkëti jox ma fi mu tok ndax ni iran da jang bu fekke ni ma jang degg na ko cheikha wara tok fi mu tok ma tok fa parce que magel je tax xamé la koy may am na ño xamné japp ni ni lu ñu jox ñoko mom aduna du non dañu jar xalé yi defel jikko yi delo ci wat leen ci yoon surtout nak ki gëna mëna yar moy daara daara mo mëna yar defar daala yi defar daara yi amna sama ben li fi xew nga xamni ñu ngi ciow ay daara moderne yoy nañu and ak ñaleen nangul ci bayyi ñaleen nangul ñu am jam kenn mënul am 100% deug la lo wote ñala ca fekk andal ak ñom ñala ca fekkul may leen jam lolay addu mais do not nit ba nga bëgg doxal lo xamni du won daara nak man limay taggo moy daara ñakoy jangal ndongo ya fane kepp ko xamne dal nga ci sen kaw buma deggul dama la deggul ma ci def moy rafa sama ben xarit sunu xarit la buñuy wax abdou mangal mangal koy nuyu ma nga ca dubai da tabax daara xam nga neena buñu bëgge senegal dox lu koy doxal daara yi
rek nañ jël xalé yi tabax ay daara def len fa mangat mom la bëgg nga lekkël ak Iran ñu tabax ay daara ci rew dinañ ko def waaw ku soba yalla gis nga lolu waaw mo ñu mëna xétté gis nga salé waaw ba sa doom juddoo daaraay tuddu deug la bu féral joté daaraay féral deug la ku dé daara lay wajjal deug la mo lay fi daaw mom ngay wo mu waccé la kamil wa ku fi daara nek lu fi ne daara gorul sax ci blew kon ñi yor daara nañu gor gorlu leg leg nga dekk naan buñ laalé daara am ñu jog di wax melni ñom mom alquran waaw muhammad mo ne khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu te gën ci yeen moy ki jang alquran ba pare ulé ke mu liggéey lén mu samp daara xam de ko ko fi gën wa ki nga xamné mo yor théâtre bi di théâtre buñ dalé ci théâtre sañ takas la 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 ke théâtre lu ci yoonam kon ñun suñu yoon milliard la ci daara yi dal ndongo yi serignu daara yi sayyiduna muhammad bu ko laal da nga ñu deg dina def contant nañ ci ñew bi marabu touba gaz ci t-shirt touba gaz waaw han xamna na sax xana dang koy yendo ak yoyu rek ci kër ga han wala nga jox ko wa daar rek waaw waaw han poudre magique sourire comme nuñ la ko waxe leg rek bobu man xamna ni mom dina ko soxla han ko ndax ko baye xel ci ciep la waaw kay mi ngi non nak kon jere jeuf kon marabu ko ñu sante len ba sa ku lo ñawal geureum mami cheikh ñu sama ñaw bi xamna ni geureum alaaji goor gondi na len geureum alaaji sa neex jeuf di len sante bu baax di sédel aduna bi yépp ñi sumay xarit lañ xamna sa dana am ño xam danañ ma méré na leg leg nit invité ma duma dem may yeen bu ngeen ma ooyé ma ñew wallahi won nga ñu donte xatna sax won nga ñu ko xam nga suñu digënté ni mel netti na ko daw sa neex mi dama ñew ba sebi khotane ben gendarme bu jigen arrêté ma kima andal ne ko ki représentant khalif général tidiane seigne mansour mané ko waxul deug seigne mansour yeguma sax te xamuma waxul deug re représenté wu ma kenn mu ne ki du iran daw mané ko anké muna kon ki ki la sanex di wax demal muy sanex demal lol touti wul de wallahi hein avant ken di gis iran fi sanex funi wërna fa dafa ma fekk sud fm né ma am yow mané ko muné ma dina la jaay ba nga jaar amna jigen ñu may dajé xawma jigen ni lan dañ ma daan wo bitim rew yaay iran mané wa ci cassette sanex lañ la sétane légui kon suñu digënté ak yeen yag na wallahi kon lu ngeen bëgg ci ñun dañu yomb fa tabarakallah bëgg nañu lool lima wax Mariam Faye rek ne ko lu mu bëgg ci daara yi dana ko yomb lutax ndax lima gis mu koy taxawoo moy premier dame waaw dina ko def koku mom bu bëggee dara président bu bëggee dara cheikh bo jaaré ko ci mom la ko wax premier dame Mariam Faye ndax lutax ma taxaw kenn waxuma taxawaayu daara yi gis nga daara yi ku leen teral ma téé la ku leen laal donte président la ma dal ci kaw billahi wal kitab deug la cëm awma ci sik yalla la yalla tok ci yoonu jamm kon nak xam nga ni kër gi ñëpp la fa soxla nañ la mercato bi nak mercato waaw am mercato il faut mu mercato la de faaw ñu jëndu ci la ñu lay wañ de xam nga ñaatu euro ngay jar de waye faaw ñu mercato yusuf nga ki yusuf war nga jënd graaf nga wallahi bismillah yusuf war na jënd iran damay xam ni rek mais mom neen du joggé barca mu mercato moy da ngay jëss joueur bu doon football ci Barcelone baye ko fa wa Real de Madrid soxla la yow fimu toll ni wa han até ñëwul Thank you.
Oustaz Mema rek dafa am luma bëgg lijeenté ak mom waaw ndax bu fekké dafa nek sama kër gi di sol luma solul han di def luma deful of nak amna lu ci njitum réew mi wax moy lan ku neena def déclaration patrimoine kër gi yow baaw ak ñay dama bëgg ngeen def sen déclaration patrimoine waaw lu ngeen yok avant ngeen fi ñew ma xam ni may calculer li nga sol ni dama ka sol xolal bar ala ñu ngi ala yenn ni day ak yenn ni day ag ci ci soxor de soxor waaw ba fu jugge sax yow tapé man am na droit sol li ma sol dëkk bi kan do fi nit sol ak dang ko jël fu jëli li dang nako may katé mako may katé création tat waaw momako may tat gamaru ak ci abib katé création mako may momako ñawal may mako ah ma ngi ala dak ci soxol da ci bi nekk bi nekk gurus kat man kañ bo nekkay da nga sol luma sol di def li nga def li ngay def man bu kuma ko def complexe le bu ndoy moma def ni ga waaw ta ties waaw ak ay wër sa boss na fet na ko nekkay na ak bo ak tulit day na di ñew waaw ba ma dem ci kat ni ñew ci complexe le bu ndoy na baaw may am ci katé waaw katé création baaw may am fo yow da nga ñew ci katé waaw han waaw bu nga fa ñew nga dem ci lebu yow ba ba fo jogé sama jar baat waaw dimanche bu jot mu ni nañ ko yobul guro siwal te do siwu mako lolé na ko laj oustaz upp na 5 dimanche waaw mom dal mu waxé ndaw si mu bëgg waaw bañu dem fa waaw wala ñu fay waja dem mu ni xullo na mom bayna ah legui nak mani gouro gi man baay ma siwol ko ñep baay ma baay ma tok ci fi ak ñep duñu sétal ma siwol ko ndax mu siw bu dul siw mu jotali ma ci gouro tay nak sa xarit sama xarit sama tay nak nga mësa wax deug han tay sax soxor nak tay la xam muy ma xam nga nak senegal yeb xam nañ ni sama xarit la sa xarit la ki waaw wax deug yalla mëno mass noon ki waaw ni kenn nekul won ci diine da ngay togn kon da ngay togn deug la wala kenn xamul won li diina wax surtout ci mbiru julle mbiru tietak mbiru ak ya na ci bir diine kenn man mënuma won wax ni nit ñi xamul kon damay togn mais mën na wax ni ñu bari dem ji tok dimbali na le deug la ndaysan salam alaykum ma cheikh nak xam nga lu gëna bon te ye ko mala tuba mais l'islam sax bugu ko ah
kuy tardé cheikh tay da nga tam tardé té do indi ken rek npg rek lay tok di waxtan marabu tardé té do indi ken marabu contane na mouno bay mouno bay nz mb npg ba ngay kar nit ñi waaw système la mohammed waaw fa lay ñu né dara sen auto ma fay ñëw di waaw yow yow kar nga fa ñetti nit mi ñuy la waaw oh ki ma andi lay wax na dem kan la ma ngor deja nga dama la ba benen bi di ñew dama la dem de waaw bi di ñew deeng nga waaw merci way waaw ma ngor ma agalé bo xaar mu nuyu maram bo tok na agal ñol man ki dama koy nuyu dama am système bu nuyu tek karawat bi way ah système marabu oustaz bokay nuyu da ngay tek karawat bi oustaz ngay tek karawat ki nga xamni contane na de mom da bëgg nek député contane na de contane na contane na lol contane na lol marabu contane na lo yeggali suñu xarit la ya ilahi lolou kay xana lu elem nilar wara xamni 1 plus 1 égal 2 lu beuri dañ lay wo téléphone dina lu laaj ay laaj yo xamni dañ nan la laajal mako di waye buguma sama tour fenc xam nga nit dina dem ci aduna am sagan ci digeentam ak yalla sagan bas sax ay bidjaw ba fim tolni leer na ko ni liko dessé pour mu limu dund liko dessé pour mu né gëna jégé deug la muy soga viré ci diiné motax ñu baam sala fala ji ngay dégg ci jakk yi lolo koy indi rek sala fala enterrement bama dem waaw ñu né def leen fukki l'ikhlas ak ben waaw sha waji nek fa nan l'ikhlas waaw l'ikhlas sa alaaj man ko waccal lañ sa mam kaami waaw ci télé la rek waaw nit ñew rek jël ben kaam rek def ni tok nan nan ni rek bi ñu xel mu xamni jangul dara ñu la ñep esto nak bëgg lu mu ciëru rek ciëru jëf contane na de sénégal ñeppon nangu ni du sama cadeau de sénégal ñeppon nangu ni dimbali nga leen ñu ko wax ci kaw ak ñu ko waxul ci kaw man de limay wax ñewoon nga fi ñun ñoo la fi woowa fofu lay ñew nak waaw kay fi ku fi ñew delu suwat fi rek da nga marqué sa empreinte fi deug la ndax nak da fay ñew yéñu yirñu tek ñu ci yoonu siratal mustaqim mom iran daw kon bo fi ñewate fi borom kër gi sax mo neena ñewat war na la borom kër gi nañu kay fexale ba iran daw ñewat ñewat ndax nak waxtaan ñu ci waxtaanon ah yé nga wa sénégal yow nonon nga ñewat bu yagg sax ñu mënu won jot ci yow rek kon say lay tek ngonali def kon tax dama ko amon sa gan nga nan ma bako eh walen sama gan gi mo noy kër gi mana won ñaata nak oustaz la ñun yegg nañ ni tay la nga nuyol ak sénégal kon tan na assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbollem ñi nga xamni ñi sétan TFM ak fu nit mëna nek ci Sénégal ak lu génn Sénégal ci aduna bi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jamm diko ñaan yalla def ko ci suñu réew def ko ci yeneen réew amin waye nuyu itam borom kër gi Youssou lama leen waxoon daaw rek naa leen di waxaat bokk na ci li ma ko nawewoon ci li ma ko nawe mooy nu mu defaloon yaayam kon naa leen ko daaw wax ne yaayam da daan soox doxin ba rafetul gënalu ko te bu sañoon mu doxee ni jigéen ñëpp di doxee ndeysaan mu def ci itte ba yàlla dimbale ko yaayam di doxee ni ñëpp di doxee mu ne Babacar Diagne ci benn TGP looloo ma gënoon a neex ci sama àdduna li ma gënoon a naqari mooy li mëntoon a doxee ni ñëpp di doxee ma la ma ci intéressé mooy nit day fonk wuy juróom loola macha allahu di mbir moo xam ne naw naa ko ci léegi maag asan mais maa ngi jullee fii géee maa ngi koy wax ne ko bi ma ko dalee seetaan di xale muy way mosuma gis mu incorrect mogg la ndeysaan waaw toujours correct mosuma gis mu sol lu bon baa yu bëtt fii baa mu tas karawam non da ngay gis rek mu correct ndeysaan Youssou Ndour donc nit correct dafa bokk ci jullit même bu dul jullit dafa bokk ci yëfu nit kon ñu nuyu ko bu baax nuyu mbooleem ñi fi nekk nga xam ne ci kiiraayam la ñu ne waaye sant leen yéen ñi suñu xarit yéen yàlla nu boole heure bu ngeen ñu woo incha allah dinañ ñëw
deug la ndax du fi fenen la ñu dajé ci all nak di jëflanté muñ dajé ci kër wara mëna jëflanté wallahi deug la kon ñu ngi leen sant bu baax dalé ko ci Alhaji Samir Sambu war nga ma atté ak mom nak la xal na ma lol oustaz cheikh ndjay waaw Alhaji Goro ak sunu xalam keut bi baro Alhaji Baro ak cameraman yépp ñu sant leen gëreem leen ko defé lol dal moy nuyo bi buñ ko présenter rew buñ ko laaj ay dubem dañu dug ak mom directement ci waxtaan rek nak ndax ndjay waaw amna sama xarit yu mëna tay de iran daf may sét ñu am luñ ma wax ne ma bo ñëwé laaj ma nekk ñu espagne fa lañ ne ndox du bay yona ndox Juan Carlos espagne tan la mañana waxal lu la neex te xam nga fu may tambalé sam waaw dafa am ci ño xamantene ni sangu set lañ doon laaj oustaz ndax dafa bari version nuñ kay defé waaw Alhaji Goro xam nga yalla mo dogal yalla kenn munu ko jaamu saner même liguey bi ngeen di def su ngeen ko manulon lius du len fi jël cameraman yi bu ñu manulon seen metti du len jël ngeen te lañuy filmé di defé na ni nit lepp lu mënul kenn du ko jox sa alal mu di la ko yakal yalla dafa wax ni ma bind ñep jaka jangu juma jangu waye nañ ko tejj ubbi daara ji jangal nit ñi nu ñuy duggé ci jakka ji ak buñ duggé lañuy def naka lañ koy défé d'abord parce que daara mo jitu jakk damay wax né déggu guma ko ma mo sama nopp ci télévision yi radio yi ñu annoncé dañuy tek xéru daara dégg na xéru juma dégg na xéru jakk mais xéru daara déggu guma ko boko mané amul samay nopp la yor né déggu guma ko ci défé na cheikh deg nga ba tay ñu annoncé fi dañuy ubbi juma sangam wala jakka sangam wala dañuy tek waaw et pourtant budé dañu déllu ci yalla mi ñu bind waaw déllu ci ñi mu yoni daara jitu jakk ndax ikra parce que prophète bi mo jitu mbolo mi yalla da ko jangal ba paré yoni ko ci ñu yenente bi mu ñëwé ñu laaj ko def né bu'istu mu'alliman dañ may yabal pour ma xamlé gis nga goora jangalé dafa am ay yoon dafa am waraté fam waraté am jangalé jangalé nak bu ko cheikh di def du né fi nan coup cap mi lay mel day wex da nga nan ni yëkëte ko li moy cap waw ñu né lu muy jëriñ cheikh né ni pour sol ñu né li li moy xamlé lolay xamle yëkëti wané mu leer nañ kon ki di sétane xamné ni li kap la tuddu xamné ni ngeeriñam ni la wa légui daguma la ci waxtaan bi lañuy dess ba légui ci lila ci la aziz la ci sangu set légui dañ koy duggal ben ndoklok ben intervalle lan mo wutalé jangalé ak waraté wa xam nga waraté saner wa ki commencé ñeu musul xam luy théâtre mosul def théâtre waaw gisul fuñ koy defé waaw ñu bolé la ak mom koku dang koy war yeenenti bi ñuy ñew waaw dara amu fi won manam waratu buma la ko no wax ci walu mbay all bu ken mosula gor nga ñoo gor moy war bobu dafa metti waaw parce que mag mu am 60 ans mosul xam luy yalla di jaamu ay mattaki xeer nga ñew ne ko bayyi li ti jaamu ko gisul man ni la ta ray motax ñu genn unity fa ñu dekkoon ndax seen xel attanu lolu mais ñi ci yalla dimbali gem nañu nangu waaw moy warate moy all bu kenn mosul gor nga gor ko lolay war xam nga bo sété fi ci rew mi cheikh serigne su bari entre dakar lañu né kaolack ndar tangé yoyu fof noy na mais man dem na ci bir allu saloum ci yenn dekk yo xamne bi may wax mohammed ci digeunte gambe senegal dam ko manel kuy mohammed han ngani daf mané kan moy mohammed ci digeunte gambe ak senegal senegal ci all bi tourner buma demone ma xamni ni ñuy liggéey dess na yenente bi da daan jël ben all yabal fa cheikh mu dem toji ko mu jël alhaji goro yobbu ko fenn yobbu sanex fenen legi ñun ci digeel bi lañu ne liñu fi tiyé nak
moy wayanu secret waxtanu deug deug ci la wayanu secret tay fi toñ de waaw kuy waxal yalla da ngay dem ca ña xamul yalla wax len yalla kay ñu waxal sa poste da ngay dem fa mu duune da waxe deug la ma deug deug ciu ko fi mais kuy liggeyal yalla mom do dem fa ña xam yalla da ngay dem fa ña ko xamagul kon demal nga toj all bi ñemel xif ñemel mar ñemel saga ñemel xeer comme ni ñu damé won bañu rasulullah toj yelu muhammad xagn yonenti ñu ko jaral moy oote jëme ci yalla très bien légui ñu délu fi ci laaj légui nak sangu farata waaw ko dégg mu naan la bari na ay yoon rek xam nga jangalike dafa am ñu doy waar alhaji ko wax eh ay yoon ni de manam yaanu bari na manam alhaji goora deug rek da ngay gis kuy firi baat deug ya ko fi wax xamul lu muy firi budé nafiq da nan baat bi nak bari nay firi yok bari nay yok bari na ay yoon waaw ça veut dire kon da ca jël ben mais sangu farata boko don def tay goora da ngay wul ndox mu set tek so amone ndox tay tek ko fi bu set abal mom bidon bi sané bi ni waaw jox ko ak taxawul bu jox ko am nga cheikh li ki amul amul sobe waaw waaw lapna takul dara waaw parce que bo gisé ngay japp jëk soti fi dañu bëgg nga xol couleur ndox mi nu mu mel ndax changer na wala dit lutax nga tek ci sarax galax ne ko pour nga xol ndax safna dara lutax nga tek ci sarax ne ko xol ndax xeyna dara motax ñetti ben du ci farat yépp ay sunna la benn du ci farat sunna la yi di ay ngeene yow lolu xamoko won xamna ko xamna luy fu na farat sa farat gis nga moone xam nga ta xamo yoy yeb boko sété benn du ci farat motax bi ngay raxas loxo bi waw galax ne ko sarax ne ko do yene bo yek ci fi ngay yene nak farata gi ndax li farata la ci farata mo atane farata sankaleñ mom la ñay atane mais sankaleñ atanu ñay deug la farata ñay la sunna sankaleñ la motax soy japp raxas bi galax ne ko sara yeb du ci farat bo yek ci fi nak seul moy farata nga fasena japp nga yini fi nak ci sa xol rek jaru tuddu defal ci sa xol rek japp ci jamoko yalla motax nga soti fi pour xol couleur bi ñam pour xol lu muy saf sarax ne ko pour lu muy xegn ñu ne la leer nak kon ñetti melokan yi soxla li muy saf li muy xegn ni mu mel bu fekke sanikh yi dara changer wu ci lolé ndox mu lap très bien kon leer na su ñett yoy dajé ba nga xamné leer na lu ci dess nak may farata légui na yaangi wara sangu nak wa gis nga bo do sangu tay gis nga loxo bi wa cheikh wa raxasal ñett yoon wa bi droite bi wa raxas bi ñett yoon ñett yoon chamoñ bi commencé il fi nombril li moy jumbu jumbu wa commencé il fi wa bi raxas wa nombril kanam nombril ak ginnaw yi yep bo yexé ci sa awra fi wa fof nga yéné ci sa xol sangu fara ci awra lolu japp ci awra bi wa mais yi bayiko xel amna jumbu yu xoot man nga ko tepp ci sangu mi dañu bëgg nga toyal bir bi amna jumbu yu ko jarul comme yoyu melni pompe voiture yoyu corne voiture yoyu jaru ko ndox mi day baraxé quoi day dem way bu dé bu bon am ki nak dang koy top to raxas bir dimbox bi li téré yi lolu lañu bindé nga raxas nak ni kanam ak ginnaw raxas ci gis nga fi yek ci fi ba ci ombi waw ñew ba fi waw so yek ci sawra nak fi nga yéne kay fasséne nga yéne bo xassé yéne nak xam nga fi faré faré na secteur bi digënté fi ak fi légui nak nga def ñappal benn benn xam nga bo daan japp ñett yoon ngay raxas légui nak benn nga koy def benn bi raxason ko bu la nexé bu ko baamu wat su la nexé raxasatal bi benn bi benn galax ndeku sarax ndeku seul mu benn yoon benn yoon benn yoon benn yoon massa aller retour massa nopi lu dess tank tanki gis nga tank bokoy raxas bu dem lay jox commencé ci baram bi waaw bu ndaw bu ndaw bi waaw señ baba ka daan nañ koy loj loj waaw loj xam nga ko waaw ro fi sey ba xam nga amna baram yi def ni waaw so raxasé ni fi dana baña toy kon defal ni nga loj ko japp yombul de raxas fi moy dojor moy ñaar yex yi dojor bi waaw fi lay yam waaw
bu len lay jor bi commencer ci baram bi baram bu mag bi wa bu mag bi dem bu ndaw ba dem ci bu ndaw bi ba fi kon jappal yegg na la droppe la gauche legui nak wa dougal sa loxo bu dé bol la wa budul bol sas la defal ni wa sas wa bu mu ci don wa su dé bol la tankal wa budul bol la talalal wa so talé bu mu fé sa ndox wa ci ndox mu wacc ko bi tax commencer fi wa cheikh bi taxoko ba la ngay def fi ngay commencer massa bi de wa ci ndong gi xecc ba ci djeg wa gis lutax wa lutax lolu lutax dañu ne cheikh nit budi sekk ak jabaram wala muy gënt wa kan wu dom adama dafa am ay beul beul day ubbeku wa por por yi wala bo xeye bo jele ndox mi soti ci wa day dugg ci sa bop wa man na la jox soj mu dul wer wa massa ko jangale ben xal ne ma tonto xana mo tax soj mi du wer e am ko dafa rew da waye jangale mako laaj wa xamul ne dama yor yaaf mu defale soj la yor wa voilà motax ngay def voilà wa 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 fi ngay commencer bu njapp li pare bu njapp li pare ba ci jebi legui nak defal ni cheikh defal ni tank wala ngay ni ci sas bi bu la ci neex bu de pan la nen ni budul pan nen ni so duye bam fess xam nga wax na la commencer fi waaw ba fi waaw legui defal ni bam fess di nga aladi goor rasse yi rasse yi la wara dag di nga rasse yi pardon waaw waxal ak mom bu don mess la waaw bo sango du bax waaw rasse yi na karawam la mo wax la lenen waaw xam nga karawam la bu don mess la du bax mais yunit bi sani tudul mess waaw parce que jamono bi fi ne mess amul mess amul won jokk rek lañ wax waaw so rawon sagar tay def ko ci bo sango baxul waaw so jëlone ay fini fer jokk ci baxul waaw so ci jokkone boom baxul jokk rek la muhammad wax jokk lu ci yakuna allah al wasilata wal mustawsila muhammad neena ki jokkalate du dajje yermande yalla ki ñuy jokkal du dajje yermande yalla kon da yalla yeremul kenn fu toll li nak karawam la su don tay ay mess la yu ci tak koku dañ koy dindi bu sango du bax wa mom nak karawam la bi du jokk legi nak jëla sa loxo rofal ci bir karaw yi wala day rof bu ci soté lox mi day rof mi karaw gi toy ben yoon delu ben nga cheikh nga doli benen waaw rofat muy ñaar nga doli benen waaw muy ñet ñet yi bobu nga doga def ni waaw wala nga def ni waaw bo ci def baxna bu dé chasse defal ni waaw bu dul sa defal ni waaw defal ni sa nopu waaw ben nga luñ ci bëgg bir pax mi mo waaw dafa bok ci sangu mi rofal nak sa baram fi pour bir toy waaw fi gennal ci kubir bi ni jeul bir ko xam nga am nopp fi dafa bari ay rokk waaw defal ni waaw jot na ma bouteille bi def ni no so raxas sa nam mo ni ya raxas waaw ci fi waaw arrete ko fi buñ la laaje loy wax nga ne dañu bëgg kaw yi ñaka yegg soufi so continuer ba fi bo raxasi fi kon soufu fi day ñaka yegg kaw fi kon yamal fi taxaw waaw def ni nak jël bele waaw jël côté gauche bi gauche bi def ni dengal wala rof fi baram bi ci pax mi waaw couvert gi biti nopp legui nak li dal yi fi waaw ba fi kanama ginnaw raxas ko xamna fi paré na légui secteur bi del ci ci côté droit bi nek raxas mu wacc waaw ñew ci côté gauche bi raxas mu wacc wa légui sa loxo bu jotul ni nak ni waaw ci ginnaw ni waaw xam nga ni am nañu mënul li waaw légui bu féké am na ko mënta def ni nak waaw nga toyal ah ci biir ndox bi bu dé sew waaw bu dé sas la defal ni waaw bi ñu bari duñ ko def man dina sangu ju wat lool mom mala xol xol ki na na suttu xale yu digeen yi dina sangu ju wat xamni ni ñu duggé lañuy gëna xor yi xaar mu ag mi moy sangu farat ñi lañuy sangu farat est ce que tay wa tank ba nga xasson ci bo yeme fi après do wacce wat ba ci souf dik na te di wa nga ñëwé fi da nga arrête wa ñëw fi arrête de ci wat ci wacce wacce ñëw wacce fi dog nak li nga jotul nga def ni serviette wala mouchoir dañ na serviette bi na set wa bu muy servir yeen nga xam deug na la ben bi sangane bu fekke amo set wet wor sa soxna bu fekke ko ci am banex
légui cheikh ndjay man na wo soxnam waaw dama ci am bañex ni mu jotul ni mu jotul mo rakasal ko légui nak problème bi moy bu ci cheikh amé bañex dama ci am bañex mo sama soxna non lolay question cheikh bu ci amé bañex bi question moy question ñappala toj na mais sanguma bax ñappala toj mu ñota julli jeex na day japp ta bu ba wa dagan na sanguma paré na ah waaw ya nga ca kaw dirango sonay jigen yi nga xamni waxuma la jox waye buñu duggé ci russe bi niñu duggé lañuy génné madam man dégg na ñu naan ñenn ñi ni dañuy xëppoon dox rek ni dagan na ni mas fasé né sangu sa dugg xëppoon génn loolu dégg na ko loolu dé mëna rasoé wa légui sa neex wa amna fofu jëni jëf mëna rasoé dé yéri jëf wa toylu ak sangu du ben wa wa rusulul janaba la yo sangu sangu bomba ko lal wa wa toylu nak du sangu dajja fa saw yaram la wa kon do ana xamone rag farata la rag bombu bu bax kon bo toylo sa sangu du bax dañu ne ki ngay tuubal tay sa neex wa so amone koy tuubal mo wara dugg ci l'islam wa ci ni ma wax pour du ko gaaw ko man wa la dugg ci bir douche bi wa yene waaw sangu ba yaramam set mo genn nga tobal ko le temps ko mu koy man waaw le temps ko mu koy man nga jangal ko nak ni